aouzubillah bismillah inna waliyallah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdata min lisaani yafqahu xawli mbokk jullit yi ñuy seetaan ci Seneweb TV ñoo ngi leen di nuyu bu baax di leen ziyaara ci nuyoo bi gën a tedd mu di asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu ñu dellu si waat seen émission wàccaayu màggal comme niñ leen ko waxee woon rek benn fanu safar ba fukki fan ak juróom ñett ci weeru safar ngir fas yéene sant suñu borom subhanahu wa taala waaye ànd kook ni ko Serigne Touba Cheikhul Khadim waxee ci li nga xam ne moom moo di weeru safar bi noonu lañ ko fas yéene itam màggalee ngir di leen di bégal saa su nekk di nuyu bu baax de ziyaara Serigne Mountakha Mbacké di ko ñaanal mu yàgg fi lool ak wér di ñaanal itam bépp xalifa généraux waaye itam di ñaanal suñu borom subhanahu wa taala def jàmm ci àdduna si yëpp def jàmm ci réewum Sénégal waaye def jàmm itam sunu kër gi nga xam ne moom moo di Seneweb TV di leen sant bu baax a baax mbokk yi ci seeni commentaire ci topp gi ngeen ñu topp itam ñu ngi leen ci sant bu baax di leen jaajëfal di leen ndokkale itam ci mbég mi nga xam ne moom moo di mbégum safar xam naa ne yéen a ngi ci bu baax a baax tey nag seen émission wàccaayu màggal Serigne Moustapha Salihu Sow la ñu dalal waaye àndi ko itam ak Serigne Fallou Dioum ci bégal leen ci xasiday Serigne Touba waaye itam ki nga xam ne itam moom moo di lumière du jour di suñu leeru bés bi tey Serigne Dame Abdourahmane Lo lañu fas yéenee àndal daal di leen koy àndal tey xam ngeen ne di ngeen bég lool macha allah Serigne Salihu ñu ngi lay dalal bu baax a baax di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi nga xam ne ñoo ñuy seetaan ci Seneweb TV di la bàyyi nga nuyoo ak mbokk yi. aouzu billahi min ashaytaani rajim bismillahi rahmaani rahim allahumma salli wa sallim wa barik ala sayidina wa maulana muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima barkeb borom Tuuba barkeb Cheikh Ibra Fall asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu mbokki julli di mbokki taalibe yi fu nu waaye di mën a toppee ci àdduna ñoo ngi lay nuyu bu baax te di la siyaare soxna Jamila ñoo ngi lay delloob nuyoo bu baax te di la delloob siyaare di nuyu mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo ngi nuy topp waxtu wi fu nu mën a nekk ci àdduna di siyaare bu baax sunu wala réew yi ñu àndal di Serigne Fallou Dioum di yëkkati katub xasida di ci jàmbaar lool di am mbégte bu baax a baax nag ci bokk ak yéen jotaay bi di leen siyaar tey siyaar waa barab bi di leen ñaanal sunu borom defal leen tawféex. jërëjëf Serigne Moustapha Salihu Sow nuyoo bi am na solo lool ñu ngi koy dalal bu baax a baax ci suñu émission wàccaayu màggal Serigne Fallou Dioum ñu ngi lay nuyu di la ziar ñu bàyyi la nga nuyoo. asalaamaaleykum wa rahmatulah. ñoo ngi ziare bu baax mboolem ñi seetaan télé bi ñëpp. di la ziare bu baax soxna si. di ñaan suñu borom defal la tawféex. amiin ziare sëñ Moustapha Salihu Sow mi ngi fi àndal. muy ko baax di waxtaane sëñ Touba. di borom xam-xam bu mag bu réew mi yëpp la ràññee ci waxtaane sëriñ bi. waajuróom wa sëriñ Salihu Sow. ñëpp xam nañ ko kenn dootu ko présenté. ci ay tànkam rek laaw yàlla na suñu borom àggale liggéey bi. ba mbooleem foo ko sa waajur wa yéene woon àggale. ak sa yéene bopp. barkeb sëñ Touba. jërëjëf ñu ngi koy ñaanal bu baax Serigne Salihu Sow sunu borom yokk ay leeram te taas ñu ci barkeem sama xarit ba macha allah sama xarit bi nga xam ne dama kaa tippoo te yàlla def na ci ak dundam xamante wuñu ndax man borom xam-xam yépp dama leen a jàppee samay xarit macha allah yal na yàlla taas ñu ci barkeem xam naa yéen a ngi naan li soxna Jamilatu sol rafet na waaye ba tey rek Xelcom Couture la moo fi jaar ci ba tey wàccaayu màggal yi rek fas yéene ànd ak ñun ci màggal gi yépp Xelcom Couture ñoo ngi leen di jaajëfal bu baax a baax seen numéro 77 la 439 28 88 macha allah xam naa yu yiw yu rafet yi ko yóbbu Touba moom màggal gi dina taw feexe lool ci yow kon dama seeti Xelcom Couture kon xam naa dañuy bàyyi sëñ Fallou Dioum rek mu daal di ñuy ubbil jotaay bi su ko defee rek ñu daal di waxtaanee suñu tem tey mooy Serigne Touba ak alxuraan te xam ngeen ne Serigne Touba ak alxuraan ku ko tudd alxuraan ndax moom moo wax ne moom mooy borom alxuraan moo tax nag tey ñu fas yéene koo waxtaanee sëñ Fallou ñu bàyyi la nga yëkkati. bismillahi rahmaani rahim. man zanna xayra laay yuxni aw yadur fa zaaka fi daarayni zakatin wadur man zanna xayra laay
يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر من ظن خير الله يغني أو يضر فذاك في الدارين ذو كد ودر الدر والنفع من الرحمن ليس من البدان والسودان الدر والنفع من الرحمن ليس من البدان والسودان الدر والنفع من الجبال ليس من الفجار والأبرار الدر والنفع من الجبال ليس من الفجار والأبرار الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب الدر والنفع من الوهاب ليس من الأعداء والأحباب كفيت كل درر يا الله بسر لا إله إلا الله هب لي مرادي كما أهواه بسر لا إله إلا الله يسر لي العسر كما أهواه بسر لا إله إلا الله على النبي المصطفى يا الله صل بلا إله إلا الله صلاة مغنم بسلام الله بسر لا إله إلا الله سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين amiin yaa rabbal aalamiin jërëjëf sëriñ Fallou Dioum ubbil nañu bunt bi macha allah sëriñ Touba jàngale na lépp wax na lépp ndax lépp luy njëriñ ak lor rek ñu ngi bàyyeekoo ci sunu borom subhaanahu wa taala mu mel ni kii sëriñ Moustapha Saliou Sow sëriñ Fallou Dioum ubbi na bunt bi waaw ubbi na bunt bi kan mooy sëriñ Touba ak digganteem ak alxuraan ok jërëjëf soxna Jamilatu jërëjëf sëñ Fallou ci njàng mu Pastef mu am solo mi soxna Jamila xam nga sëriñ bi mbiram dafa yaatu ndax waxtu nekk damay wax ne yaatuk mbirum sëñ Touba moo ngi yem ci lépp lu baax ci lislaam ñu mën ci indi sëñ Touba ak waaw fi mu ne sëñ Touba ak alxuraan sëñ Touba ak sunna sëñ Touba ak xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam sëñ Touba ak lépp lu baax rek mën nga ne sëñ Touba ak waaye lépp loo xam ne sëriñ bi yoonam nekku ca woon doo dégg ñu ne sëñ Touba ak fi mu ne li wax ji di bari bari sëñ Touba ak politique doo dégg ñu wax ko ndax amu ci woon yàq amu ci woon defar sëñ Touba ak alxuraan buñ ko bëggee waxtaanee noonu yi nga laajee muy sëriñ bi ci boppam moom mooy ci jëmmam mooy kan sëriñ bi waajuram moo ngi ko tuddee Ahmadou Bamba Sall moo di aw turam fi mu ne xaadimu rasul ji da koo dab liggéeyee ko may kaw ne abdallahi xaadimal kitaab fadlun minal wahabi laa min iktisaab nee na nekk gi ma nekk di jaamub yàlla di liggéeykatub yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneelal yàlla la waaye bu kenn jàpp ne dama doon kurti ba am ko ba ngeen takk seen digg di ko njëkkanteeg man ndax yàlla la neex mu ràngal ma ko waaye du góorgóorlu pëste fa koy maye sëriñ bi ci boppam Ahmadou Bamba Sall la ñu ko tuddee
waaye aw turam ca malaaka ya am na faw tur bu fekkee ne ci ahlu badr am na faw tur malaaka yi sëñ Tuubaa alkazim lañ koy tuddee alkazim mooy kiy mer ba noppi di mën a nëbbu mer mi di ko maîtriser bi mu nekkee ci tukkib géej gi tubaab yi dañ ko doon lor di ko xër seen saxaar si di ko buusu am tux sëñ Musaa Ka wax na ko ci wolofal yi di ko buusu sàngara di indi góor ak jigéen sax ñuy jaxasoo ci kanamam ngir naqaral ko xam ne diinam da koy bañ di ko tiisal am saw sëriñ bi di ko muñ du tee buy bind xaside yi doo liir jàng xaside yi ba gis ne éphémère da cee feeñ ki doon bind li jamono jooja daa meroon malaaka yi ne ko ku ma sa mer ci àdduna yaa ci mën a gën a maîtriser mer ne ko yaay alkazim mu tuddee ko alkazim al musamma indal malaayil ala bil kazim loolu bind na ko indal malaayil al abdul xadim wal musamma indal malaikati bil abdil kazim nee na sëñ Moustapha Diop kooki nee na boo demee ca malo allazina utul ilma yarfa'u llahu allazina amanu minkum wallazina utul ilma darajaatin nee na ñoo ngi tuddee sëñ Tuubaa suraya ahlu diwaan yi maanaam diwaan bépp bu ñu dajee biddiw ba ca gën a leer nee na mooy sëñ Tuubaa waaye tur wi di Xaadimu Rasuul nag da koo dab muy doomi sëñ Mor Anta Sali ak Soxna Jaara di jàmbaari lislaam joo xam ne ba lislaam tàmbalee ba tey gis nañ ko taxawoo lislaam nu ne waaye ni ko sëñ Tuubaa taxawoo loolu sëti yenent bi ñoo ko waxal benn naar dane ko wa in addal kiraamu lahum juduudu bi yawmil faxri kaana abuka taaha abuka shamailan wa abuka sharan fa nahjul asbahi yow lawlaaka taaha ne ko bu ñu demee ba yowmal xiyaam ku nekk bëgg a pukkare woo di woy sama maam di woy sama maam ku ne naan yenent bi sama maam yenent bi danaan leen taxaw leen ne woo la yow ne la yow moom maay sa maam wér na ndax sama diina ji ba mu langee dem bay waaj a daanu yow doo nga jóg yëkkati ko yow mi yëkkati sama diina ji nag te booba samay sëte ngi doon dund yow sax sëti yow moo gën a valable ku dut yow nag boo jàllee ñu doo ko xool ndax dañ koy nangoom déet sëñ bay jaxate daal ne ko yàllaa di sab sang yónneen bee di sab xaritit foo toll yaa ngi liggéeyal kii di jaamu ko le sëñ Tuubaa ci lii rek la nekkoon jël alxuraan nag fonk ko fonk goo xam ne fi muy tàmbalee mooy alxuraan ki ko fonk daf koy mokkal su ne da nga gis koo xam ne day jug ne day xeexal association nangam te la association ba di tere moom mës na koo def dëgg la da nga gis ñoo xam dañuy jug ne dañuy xeexal ñuy violé jigéen ñi te boo gis toppal ma resam gis ne mës naa violé dëgg la da nga gis koo xam ne day xeex wàllum avortement te boo xoolee gis ne mës na ca amub loxo waaye ki nga xam ne nag day xeexal menn mbir daf caa war a taxaw bañ xam ne kii taxaw na ca bu dee lu ñuy jëf la war na caa am jëfin yu rafet bu dee Sëñ Tuubaa nag ci alxuraan daf cee am jëf yu rafet muy daf ko njëkk a mokkal mokkal gu wér la ko Sëñ Tuubaa mokkal Sëñ Tuubaa ci juróomi atam lañ ko yóbbu ci daara ja mu jàngi alxuraan ndax booba daf doon feeñal ay jëfin yoo xam ne dañoo jàpp ne wérut dañoo jàpp ne dafa dese am xel ndax Soxna Jaara mi ci boppam waaw nee na sëriñ bi mu nekkee tout tànk yenn saa yi da daal lamb lal bi du ko daj ba jugee fekk ko ci sajaado bi ñuy jullee mu toog wax wala lam yóbbu loxo ma te booba sëñ bi sax demagul ca daara ja la ñuy wax waxuma laa sax di àgg ci ati gént nee na booba sëñ bi demagul ca daara ja muy toog ci jullikaay bi nit ñi dem bay sànni taraak Soxna Jaara naan da doon jaay mën a seey waaye jur na fi loo xam ne kenn xamut lu mu ñu daal ne dañ koy yóbbu ca daara ja Soxna Jaara sax jaaxle woon na ci ba dem wax ko Tafsir Mbàkke Ndumbe moomu ne ko sa Ahmadu mi dafa maa jaaxal nee na mu daal ne ko nañ ko yóbbu ca daara ja ñu xool ndax daa dofam dofut buñ ko yóbboo ca daara ja jàngal ko mu nangoo jàng ñu xam ne dofut góor yàlla la buñ ko yóbboo nag nanguwut alxuraan ñu xam ne ay jinne dëkk ci jëmm ji ndax jinne comme dëkk ci sa jëmm ji du nangu alxuraan ndax jinne seytaane la ñu yóbbu ko ca daara ja buñ ko sawee sëñ bi mi mokkal ñu xam ne kii dofut jinne jàpp ko waaye yàlla la sëriñ bi ne ci boroomam nag ne ci alxuraan ba mokkal ko mokkalin wu rafet ba ñu saytul ko saytu ga wér lool mu bind kaamil ci ñaari at la sëñ Tuubaa mokkal alxuraan ci ñaari at mu moo ko ba loolu Baye Mouhamadul Xayri Jaxate moom sëñ Amsatu moo ko wax nee na sëñ bi ci ñaari at la mokkal alxuraan te loolu xam nañ ne lu jafe la sëñ bi mokkal alxuraan mokkalin wu rafet nag daal di wëlbatiku di ko jàng waxtu wu nekk di ci def tempsam di ko jàng ak di ko jàngale di jàppale waajuram ci jàngale alxuraan loolu it deuxième point la muy ki nga xam ne dane daa fonk alxuraan nañ xool ba xam moom am na daara ju ñuy jàngale alxuraanam déet sëñ Tuubaa ba tey ay daaraam a ngi wéy boo demee waxuma laa daara waaye boo demee fi jàkkaarloog jumaay Tuubaa yaa nga fay fekk lu ñuy wax daara yi kaamil alxuraan jàng fa bari lool Cheikh Abdoulaye Al Ahad yàlla nañu ko yàlla fayal amiin yaa rabbi loolu fonk alxuraan ca la yam sëñ Tuubaa loolu daf caa àgg muy fonk alxuraan ba wutal ko ak kër sëriñ bi fonk alxuraan gi dem ci mu dem ba bàyyi lépp luy wirde jàppoon alxuraan kitaabuhu la azizu saara wirda lii wa nafa an ni idaaya tarda téere yàlla bi mujj bi mooy alxuraan ji mujj na nekk sama wirde man sëñ Tuubaa ba suñu borom defal ko ci may yoo xam ne tey jii moo tax ñu toog fii di ko waxtaane muy sëñ Tuubaa ak alxuraan kon sëriñ bi digganteem ak alxuraan ci tijji rek digganteem ak alxuraan mokk la ca njëkk digganteem ak alxuraan daan ko jàngale moo ca topp mooy doon ko jàngale waajuram ci daara ji ba waajuram
nee ñu dem nañ ba donga yi gën a taamu njàngalem sëñ Tuubaa sax ci njàngalem sëñ Mor Anta Sali ba ci njàngalem xam-xam mi sax waxuma la ak alxuraan sëriñ bi doon ko jàngale rakkam jii di borom Daarul Mooti doy na rek exemple sëñ Tuubaa jàngal borom Daarul Mooti alxuraan ba mokkal ko te borom Daarul Mooti kuñ ne yaa ko jàngal alxuraan kooku liggéeyal nga yàlla ci moom wallaahi te borom Daarul Mooti ku ko xam-xam ne du coomo ku mokkal alxuraan la woon ku amoon xam-xam la woon ku ragaloon yàlla la woon koo xam ne ku téye woon am njàmburam la woon wax nañ ne péncum Daarul Mooti mi daana fa toog waxtu wu yàgg woo xam ne borom daaru du wax ak kenn genn kàddu du ko wax loolu sëñ Bassirou Anta Niang mii doomam a ko wax dëgg la ki defar kooku nag te njëkk ak moom ci alxuraan kooku xam nañ ne liggéeyal na alxuraan bu baax a baax a baax a baax a baax waaye daaray kaamil it bokk na ci ay liggéeyam ci alxuraan liggéeyam ci alxuraan it bokk na ci donc yii nga xam ne sëñ bi da leen a yor def ci ñoom alxuraan ba ñu mokkal ko ku ci nekk ba mu la bàyyee nga dem sampi daara nga xam ne seex si fi mu ne koo dem ci dëkkam la ngay njëkk a def daara ji ngay njëkk a laajte dooga laajte jumaa ja dooga laajte kër ga kon sëñ soxna Jamila ñu tijjee loolu ba kàddu gi del si ci daaray kaamil jooju nag laa bëggoon a ñëw sax ndax daaray kaamil bëggoon naa xam ndax ci jamono bi mu fi nekkee la ko samp wala ginnaaw bi mu fi jugee la daaray kaamil boobu taxaw ak limu kaamil yi nga xam ne bés bu yàlla sàkk dina am ñu ko def xam nga daaray kaamil bi sëriñ bi nekkee gànnaar ci lañ ko sos ndax sëriñ bi mu ñëwee gànnaar bi muy dem gànnaar dafa wax ne man zanna sayri ribba ami aksasi misla masiri rasa ami jaysasi sabata kawnahu jahulan xumra bal huwa tatyibul ali lil umra ñu ne ko lu tax mu ne lam yaku sayru aksasin si waa jaza man lee qaada baax du wax dan na jaza Sëñ Tuubaa nee na képp ko ngeen gis bëgg a sikki sàkk ndax daa dofam nit la laaj leen ko tukkib gànnaar bi ak tukkib géej gi nu mu demee bu ne laa ñooyam jàppal ne dofangu noonu nee na tukkib gànnaar ak tukkib géej gi ni mu demee mu ngi mel ne kuy liggéey di liggéey ba weer wi dee ñu ne ko versel nañ la sa salaire jëlal sa carte gab nga dem retirer sa xaalis nee na noonu la gànnaar demee jël carte gabam dem retirer ak pay gi waaye géej ga nag ab liggéey la woon bi sëñ Tuubaa ñëwee gànnaar bi muy dem yóbbuwut ab téere benn téere topput sëñ Tuubaa am ci mag ñi ko ne ko Mbàkke doo yóbbaale ab téere mu ne ko lii indi téere laa yóbbaale mu ne ko lumu mu ne ko buñ demee di nga ko xam biñ demee sëñ Tuubaa mën a joxe lool nga xam ne sëñ Tuubaa da ngay bindu téere boo xam ne boo ko doon jaay ñetti dërëm doo ko ci am ñëw jox ko sëñ Tuubaa jox la ci alal joo xam ne da nga jàpp ne kii xanaa daa wérul waaye boobu alal ji la xamul rek la bëggut rek am na ci naar boo xam daa dem banaan ma in ubali isa ma danna zumali alayya bi ujrati xattil mushafil xaali maa daama xawsul wara xayyan yu bajjiluhu fi xaqan wa yabzulu fihi xaaliyal maali nee na yéen naar yu nay yi téye leen seen xaalis soxlaatuma ko sëñ Tuubaa ñëw na boo ko joxee kaamil mu jox la ci loo xam ne weer ba wéru déwén dootoo ko soxla ne téye leen seen dërëm yi sëñ Tuubaa ñëw na ku ma joxatut it faaleetuma la ndax fekk sëñ Tuubaa ngi fi moom du ma leen faale ndeysaan booba sëñ Tuubaa ku rafet am bind ñëw mu bind loola jox la xaalis bu bari am ci naar boo xam ne nag bi mu xamee loolu daa dem téere yi ne ci gàdd yëpp mu koy wër téere yu raar yëpp mu bind ko di indil sëñ bi di ko jox xaalis yàggul dara naar bi bokk ci ñu gën a riis ci dëkk bi sëñ Tuubaa woo ki ko waxoon ne ko doo yóbbaalee téere ne ko nañ ma takkal xayma yu bu yees ndax ni xayma bi maag téere xajatuñ fi ñu takk xayma yu yees sëñ bi dugal fa téere yi daa ne ko ana xayma ba nu mu demee mu ne ko fees na dell mu ne ko loolu laa taxoon ma ne la du ma yóbbub téere li indi téere laa yóbbaale tontu baa ngi noonu sëñ Tuubaa nag bi mu nekkee gànnaar ci la sos daaray kaamil boobu bi mu ko njëkkee sos gànnaar la woon sëñ Mor Kuna Mbàkke moo ko jiite woon moom la jëloon jiital ko ca nga xam ne waxtu nekk dañuy jàng ay kaamil dina ñëw ci kanam nuñ ko daan jàngee bi mu ñëwee ci yéen Jolof sëñ Amsatu Mbàkke menn la jiitaloon ci daaray kaamil nga xam ne moo ko jiite woon bi mu ñëwee njaareem sëñ Afee Ñang la ci jiitaloon bi mu ñëwee njaareem sëñ Afee Ñang la jiitaloon ci fi nga xam ne mooy daaray kaamil gannaaw ga nag bi fi sëñ Tuubaa jógee sëñ Afee Ñang mag ñi da ci amoon ñoo xam ne dañoo amoon xaal bi mu fi jógee sëñ Afee Ñang dane kaamil moom dootuma ko jàngal kenn borom Tuubaa laa ko daa jàngal wàcc naa moom maa ngi dem Tuubaa dëkki jeeg moom ci la Cheikh Abdou Moustapha nag jël sëñ Madiambou Sylla jox ko daaray kaamil mu jiite ko ca gannaaw ga daaray kaamil nii lañ doon jàngee limi kaamil yi waxtu fajar dañ daan jàng benn kaamil waxtu tisbaar ñu jàng benn kaamil waxtu tàkkusaan ñu jàng ñaari kaamil ndax timis gi de booba lamp yi leereewul nii éclairage bariwul woon dañuy jàng ñaari kaamil yooyu benn bi day taxawaayu timis gii ñu dëgmal benn bi taxawaayu tàkkusaan gée yi duñ jàng bu guddi àjjuma jotee ñu jàng juróom-ñaari kaamil yooyu mooy fatti gée yi nga xam ne ci semaine bi daawuñ ko jàng loolu noonu lañ ko daan doxalee loolu di wéy ba jamono daana taxawee juróomi kaamil waxtu julli wu nekk ndax sëñ Tuubaa dafa wax ne alxuraan yàlla da koo bëgg alxuraan foo ko tàmpe def ko ab signature bu jàllee suñu borom daf koy valider mu gaaw
loolu ngi ko mën a déggee mooy da nga taxaw ci télé bi oto bu ñu bindee APR donc benn policier dofut ba koy arrêté ay waaw bu fekkee ne nag makee am jooju daraja sàkk ak alxuraan Sëñ Tuubaa bu jullee da jël alxuraan tàmpe ko ca ñu signaté ko alxuraan nga xam ne ab kaamilu alxuraan a koy xatmu bu rombee malaaka yi dañ koy bàyyi mu jàll rek xam ne lii moom kilifaa ko yebal waaye genn coomo yebalu ko dëgg la bu kaamil bi jàll bu julli gi jàllee Sëñ Tuubaa dana julli gu nekk buñ koy gaaral sunu borom damaa bëgg buñ ne ko yàlla tisbaari Sëñ Tuubaa ngi nii ne ko alxuraan kaamilam a ngi nii takkusaani Sëñ Tuubaa ngi nii ne ko waaye ab kaamil la ci boole tisbaari Sëñ Tuubaa takkusaani Sëñ Tuubaa geewi Sëñ Tuubaa julli gu nekk damaa bëgg buñ koy présenté yàlla ne ko mu ngi ni indi na ko waaye ab kaamil la ci boole waale moo tax Sëñ Tuubaa noonu la daan doxalee daari kaamil macha Allah moom ci boppam nag ni mu daan dundee alxuraan moom ci Sëñ Tuubaa moom ci jëmmi boppam moom waxtu wu nekk daf ko daan jàng Sëñ Tuubaa dafa wax ne waxtu wu ngeen ma séenee dafa wax ne ñett ñi ñoo mën lu kenn mënut ñu ne ko ñett ñooñu lu mu ne ku ñuy li ñuy wax njógteef ñaareel ba mooy li ñuy wax wànq ñetteel ba mooy wax ku ñuy wokkal alxuraan ak wàllu yu kaamil daan ne mën nañuy wax ak yow fii ba noppi te ñoo ngi feneen daan ne wàllu yu kaamil mën naa toog ak yow fii di wax ak yow te fekk ma ngay wax ak nit ca France wàllu yu kaamil mën na loolu daan ne ñaareel ba mooy li ñuy wax ñëgteef ñu baal ma ci kàddu gi mooy ku ñuy tooñ mën nay wax ak yow fii te fekk ma nga feneen di def leneen dëgg la daan ne waaye ñetteel ba mooy ku mokkal alxuraan dëgg mën nay wax ak yow di waxtaan ak yow fekk xel maa ngi tari day noppi rek daal di tëj kaamil bi nga jàpp te doo gis ay tuñam yëngutu Sëñ Tuubaa nag daa àggoon foofa daa di wax ne yad yi taquttu wa lisaani yatlu walaysa yanhu li jihaati xitlu fu ngeen ma gisee ma toog di bind alxuraan wala may bind xasida sama loxo yaa ngi bind waaye sama làmmiñ waa ngi tari alxuraan wala saani yatlu sama làmmiñ waa ngi tari alxuraan waxtu wu nekk waaye walay sa yéen xooli jihaati xitlu looloo tax ku ma bette woon gannaaw di ma jàmm wala nga may jéemal pexe yooyu dara du ca jàll ndax jamono jooja may wax ak yow maa ngi ci yenent bi ci sama loxo waaye maa ngi ci yàlla ak alxuraan ci sama làmmiñ daal di wax ci moom Sëñ Tuubaa ne xawaytu fil qur'ani sirran wajaba an laa yazala abadan muhtajiba nee na lu waay am ci alxuraan bu la neexee fésal man li ma am ci alxuraan sama digganteeg sama borom bu ma ko waxoon nit weddi ko te ku ko weddi ala ko moo tax dama koy garder sama digganteeg sama borom yeesaa yi nga dem seeti kilifa mu jox la loo xam ne boo génnee doo ko ñemee nett li ndax da nga naan naa ko bàyyi sama digganteeg moom bu ma ko bàyyee gars yi jaar ca gannaaw am fa lu ma amut wala bu ma ko waxee gars yi duñ ko gëm moo tax Sëñ Tuubaa ne wajaba an laa yazala abadan muhtajaba lii moom yàlla dama ne nawee sama digganteeg yow warta génn kenn war koo xam Sëñ Tuubaa soxna Jamilatu àggoon na ci fonk alxuraan ak dund alxuraan ba bi mu nekkee ci tukkib géej gi sëñ Moustapha Loom sëñ daa Abdourahmane Lo daa waxtaan ba yàgg nee na ñu laaj ko ne ko yow de da ngaa wax ci waxtaan wi ne Sëñ Tuubaa bi muy dem ci tukkib géej gi ñaar dërëm topp ko mu ne leen waa maa ko wax de mu ne leen da ngeen ne it Sëñ Tuubaa bi mu nekkee ci tukkib géej gi lekkul añu tubaab lekkul reerub tubaab naanul ndoxum tubaab mu ne leen maa ko wax de mu ne leen xam nañ ni doomi aadama la woon du woon malaaka ñu ne ko waaw mu ne leen doomi aadama nag bu lekkul faatu kon sëñ bi mu nekkee ci tukki géej gi doo ñu dimbale wax na lu mu daa dunde nee na borom xam-xam laa waaye keroog gàkk naa awma lu ma leen tontu ma ne leen nii nag ay jàngkati tubaab yi waaye wax dëgg yàlla tontu bi awma ko nee na mu tëdd guddi Sëñ Tuubaa ne ko xanaa da ngaa fàtte wax jama wax ne isa qaratu sumunan aw rubaa gadawtu rayyaanan wa sirtu musbaa ku la ko laajati tontu lii Moustapha Lo loolu moo ko nettali ca làmmiñu boppam moom Sëñ Moustapha Lo loolu Sëñ Tuubaa dane ko ku la ko laajati nee ko Sëñ Tuubaa daa wax ne isa qaratu man Sëñ Tuubaa su ma jàngee sumunan ab sumunub alxuraan aw rubaa wala ruboob alxuraan gadawtu rayyaanan li ki naan am ndox di yëg loolu lay yëg ci reg ci mandi li ki lekk ñam yëg ci regg loolu lay yëg ci regg nee na moom sumun ak ruboox rek bu ko lekkee daal di mel na ku lekk mel na ku naan kon Sëñ Tuubaa àggoon na ci di dundee alxuraan nga xam ne nii ñuy tiimee ñoo aw ñam nun tiim am ndox di naan Sëñ Tuubaa demoon na ba def noonu alxuraan te liy tegte la loolu mooy xasida yaa xayra day fin ata ak yaazal busharati Sëñ Tuubaa dafa mës a woo mag ñi ñu jàng yaa xayra day fin ata bil bishral madadi ñu jàng ko bilaa adadi wallaay ñu jàng ko ba noppi Sëñ Tuubaa daal di ne nañ jàng mbokkam ma mu yaazal busharati ñu jàng ko Sëñ Tuubaa daal di woo mag ñi ñu daal di ñëw ndax bu daa wax njëriñ day woo affaire yi ne foofu nañ daje ñu dajee mu daal di wax loo xam ne ñëpp a koy déggandoo ndax kenn du ne diw doo nga ko dégg bu ñu koy nettali ñu xam ne lu wér la Sëñ Tuubaa daal di ne leen ñaari yaay yooyu day diggante ñaari yaay yooyu aw weer a dox ci seen diggante ndax bii bi weeru koor wi teroo laa ko wax bii bi weeru koor wi tàggu laa ko wax maa ngi leen di seetloo ci yàlla ne diggante ñaari yaay yooyu gisuma fi lu cun di togg waxuma la ak di ko mas kon bu ne laa alxuraan laa daan dundee nga war koo mën Sëñ Tuubaa tolloon na ci xiif ci tukki géej gi ab xaal la yoroon ab xaal nga xam ne da koo kuppati nii bu waxtu dog jotee da ciy sëpp baaraam bi daal di koy dogee xam nga Dakar gii rek fii ne bokk na ci réew yi xaw a gën a sedd Gabon xam nañ ne tàngooroo fa nekk te ñi xam xaal xam nañ ne xaal bu dee fu tàng la te defoo ko ci lu mel ne frigo day gaaw a yàqu bu doon Sénégal gi boo fi yoree xaal juróomi fan mu yàqu kon xam nga ne sëñ bi xaal bu yàqu la doon dogee kon
nee na yenn saa yi daawu ko am da daan yóotu ci xobu garab gi daal di koy muucu ngir ba garabaay gi jàll mu leer ko ne ci sariya moom dog na mu daal di wéyal ba suba kooku bu ne la alxuraan laa daan dundee war nga koo gëm waaw moo tax mu ne isa xaratu sumanan aw rubua xadawtu rayyaanan wa sirtu musbaa nee na suñu borom dafa wàcce alxuraan alxuraan fihi muhkamaatun wa fihi mutashaabih alxuraan am na ci yoo xam ne yàlla daa leeral lim ci jublu am na ci yoo xam ne dafa li muy tekki daa wuute waaye suñu borom dafa wax ne Sëñ Tuubaa dafa wax ne boromam yebal na jaam ñi ci man ne leen nañ ñëw naan si ci man nee na gannaaw laataa loolu nag daf maa sol alxuraan ba ma xam ne man maay xam maanaa alxuraan yi yufassirul kitaabi li man anzala wa kullu man maarali durri azala nee na yàlla mi wàcce alxuraan ñu ne ko naam mu ne man moo ma ko fi tekkil man Sëñ Tuubaa nee na naajaaniyal munzilu bil qur'aani xataa xadawtu marudda zamaani yàlla mi wàcce alxuraan moo ma diyaaleeg man ne ma alxuraan lii laa ci namm ku nammatee naan ci alxuraan na ñëw ci yow wala du màndi kooku bu la ko waxee rek nga war koo gëm Sëñ Tuubaa yàlla mujj jël alxuraan moomale ko nga xam ne fu nit di jaar dara ba moom ko soxna Jamila sa mbub mii nga sol am na foo jaar ba moom ko dëgg la am na foo jaar ba moom ko benn mu ligtuhu hadiyatan dañ la ko jox addiya wa sadaxa wala dañ la koo sarax wa samanan wala da ngaa jëkkati njëg jënd ko Sëñ Tuubaa nee na fu yooyu yëpp jaar naa fa alxuraan fu nit di jaar dara ba moom waaw kay waaxel kom couture Sëñ Tuubaa nee na mu ligtuhu moom na alxuraan hadiyatan dañ ma koo jox addiya wasamanan jënd naa ko ci njëg ba mu lew ma wa sadaxa yàlla yëkkati na ma ko sarax ma wasamanan jënd naa ko ci njëg fu waaye di jaar dara ba moom ko Sëñ Tuubaa nee na jaar naa fa alxuraan ba moom ko loolu nekk loo xam ne lu kenn mënta tënk la Sëñ Tuubaa daan soññu taalibe yi nag ci jàng alxuraan waxtu wu nekk ne képp koo xam ne waaw balaa ñoo ñëw sax ci soññee taalibe yooyu dama bëgg sëñ Fallou Dioum yëkkati ñu dellu si waat ñëw ci soññee taalibe yi waaye ñëw itam ci digganteem ak sëñ Jaasi Cissé waaw bàyyi sëñ Mor Mbay Cissé bàyyi sëñ Abdoulaye Cissé yaa kitaabal karimi altabibe wa xalili wa kunta qablu tabiba yaa kitaabal karimi anta habibi wa xalili wa kunta qablu tabiba yaa rasulal karimi anta imaame sunta fawqi tatil wara'i amami saada rabbi bika lahina muhinan an janabi wa kana yabqi imami saada rabbi lahina kulli shay'in xaarahu li bil Mustafa umami wajaalahu sarmadan lil muxaafa minu xayra salaamini ma imami wajaalahu sarmadan lil muxaafa min xayra saamini maymami yow mi defoon xaadimul anbiyaay yaa dellu def xaadimul awliyaay yow mi defoon xaadimul anbiyaay yaa dellu def xaadimul awliyaay ko yónni woon Muhammadul Makkiyo moo fi yabal si Ahmadul Makkiyo ko yónni woon Muhammadul Makkiyo moo fi yabal si Ahmadul Makkiyo Sëñ Fallu ne ne moo del si doon Muhammadul Makkiyo kale defar Xuraysin ak Adnaane Seex Bamba defar bii daanu ak soodaanu kële defar Xuraysin ak Adnaanu kile defar bii daanu ak soodaanu kële mayoon yoneen ya seen kéemaan ya Seex Bamba defal xawsu ya seen xar baax ya kële fi wàcce alxuraan bil waxi kile ko bindal wasal kaamil kële fi wàcce alxuraan bil waxi
bindaat lu wasal kaamili këleenu ràññeel lu araam akuk si beel Seex Bamba fi ñëw bàyyi araam bàyyi si beel këleenu wan luy farataag luy sunna Seex Bamba fi jëf luy farataag luy sunna këlee rayim noonam Aboo Jahlin Badar Seex Bamba tuubal noonam te bojjul gobar këlee waroon ca alburaax jëm asamaaw kilee waroon ca gaal ya noon ya di kolaaw këlee waroon alburaax jëm asamaaw Seex Bamba waroon ca gaal ya noon ya di kolaaw di ñaani kee mooy xayrul anbiyaay war naa ni kii mooy xayrul awliyaay sëriñ bi ngir yàlla sarax musalma te bul ma xumtoo jeexuloo na dil ma sareeju neex ji te nga far yal ma wan ma saxar kanam te nga far muñal ma sëriñ Tuubaa bu la neexoon nga defal nu bayre nu siiwa siiw ba mel ni ma mar kayre su la neexoon tay ma raw Mbay Jaxate ngir yaa ko daa jox te yaa may joxati borom jaare maami Seex Muntaxa bu la neexoon nga defal nu xar baax ndaxte Sëriñ Tuubaa yow de xam la doy na ak baax. macha allah jërëjëf Serigne Fallou Dioum wax nga dëgg de bu ko neexoon Sénégal bi raw ci télé yëpp macha allah macha allah. waaw jërëjëf sëñ Fallou neex na lool wax dëgg yàlla macha allah maa ngi Serigne Mountakha Mbacké. yàlla na fi yàgg lool te wér Mbacké Balla baax na lool macha allah. baaxam gi taalibe bi yëpp yëg nañ ko. murid yéeg tijaan yi xaadir yi jullit ñëpp a ko yëg. yàlla na yàlla yàggal ko fi. Serigne Moustapha Saliou Sow. mu mel ni que ñu ngi tolloon ci naka la doon soññee. taalibe yi ci alquran. ci alquran. gis nga soxna Jamila nit kii ñi la topp dañuy refléter sa image waxtu nekk. dëgg la moo tax Cheikh Amadou Moustapha dañoo wax ne danaa def bu déggee ñuy wax àjjana ak murid di àjjana lañ jëm mu ne man dey sëñ Tuubaa ma jur bu yoon wi tasoon ku ne ñibbi sa kër baay man ci këram laay mujj man bu doon yoon wi rek maa ngi moom a dëkk. dëgg la sama baay la ci deret waaye man Modou Moustapha juba ma doy danaa def it bu déggee ñu naan sëñ Tuubaa àjjana nangam ak nangam mu ne leen man de xaw ma ku du dem àjjana ak kuy dem àjjana waaye kenn daal xam naa ne moom bu ñëpp dem àjjana du ca dem. ñu ne ko mooy mu ne ki nekk fi barab di fa wane sëñ Tuubaa maanaam représenté fa sëñ Tuubaa ba noppi wane fa lu ñu xeebee sëñ Tuubaa nee na kooku moom kuy dem àjjana ci murid waaye kooku bokku ci. moo tax sëñ Tuubaa li tax mu doon defar taalibe yi ci anam gu nekk. mooy dañuy refléter image am moo tax muy def ci ñoom waxtu wu nekk li nekk ci moom. def googu li ci ñoom li nekk ci moom daf ko yóbbu ci waxtu wu nekk mu daan soññu murid yi ci alxuraan daane leen ko bindloo daane leen ko jàngloo Cheikh Abdou Lahad nee na léegi la toog ak loxoy kese xew waaye kër sëñ Tuubaa kenn daaw fa toog ak loxoy kese daan ne sëñ Saliou ne boo toolaan fa sori jub kër sëñ bi da ngay dégg ngunum yi day mel ne ay yemb nga xam ne kenn du toog kër sëñ bi ak noppi daane wax naan kenn bu mu fanaan ci sama kër gi te jàngoo juróomi isib fanaan ci kër sëñ Tuubaa gi ak loo mën di liggéey ñay root ñay togg ak ñay lu waay mën di liggéey kenn du fanaan ci kër sëñ Tuubaa gi te jàngoo juróomi isib lu mënta ñàkk daal di wax ne kullu muridin bi yaluzu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim sëñ Abdou Samad sëñ Chouaib bi damaa dégg mu ne ñaari kullu muridin yi sëñ Tuubaa ko wax waaye gars yi dañoo mel ne benn bi lañ ëpp lu ñuy wax ndax da leen a gën a arrangé dana kullu muridin bi yaluzu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim bépp murid boo xam ne ci mën nga aju na nga saxal di jàng alxuraan daal di wëlbati ko waat ne kullu muridin bi yaluusu yasadu wa innahu min al azam mubaaxadu bépp murid bu aju ci man bu ñuy laaj ko texe yëkkatil sa loxo ci ñuy texe nga bokk bu yomal xiyaamee bu ñu naan ña ñuy yóbbu sawara yëkkatil sa loxo bokkoo ci sëñ Abdou Samad ne daa mel ne bu mujj bii nag kullu muridin bu mujj bii la gaa yi ëpp lu ñu wax waaye ba baax naa wax lool muy kullu muridin bi yaluusu fal yu dim tilaawatan li xayri zikrin xadru sim nee na bépp murid boo xam ne nee ngaay maay sa sëriñ man sëñ Tuubaa fal yu dim na nga saxal tilaawatan li xayri zikrin xadru sim di jàng alxuraan daal di wax ne walaazimu tilaawatal quraani fil layli wan nahaari bil imkaani nee na ngeen saxoo waxtu wu nekk di jàng alxuraan ñu ne ko woon waxtu mu ne guddeeg bëccëg bu mu ci jàppandi ci yéen dee leen jàng alxuraan waxtu wu nekk daal di ne adim tilaawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min alxasaabi nee na ngeen saxoo di jàng alxuraan ji doonte ñetti isib la fii kulli yawmin duuna hijraanin kama talabatul ilmi lahu zawun tama nee na ngeen saxoo di jàng alxuraan ji bis bu nekk donte ñetti isib nga ciy laal sëñ Tuubaa nee na yow murid bi bul bàyyi loolu mukk na nga ko jàng
daal ne fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra al qur'ana la yansahu nee na murit boo xam ne da ngaa bëgg waxtu wu nekk nga ne rëkk ci sa borom jege ko loo ko wax mu def ko loo ñaan mu faju gars yi jàpp ne da ngaa yori rek da ngaa yori gàllaaj te fekk ne sa digganteeg sa borom daa set rek wallaay Sëñ Tuubaa nee na fal yaqra al qur'ana foo tollu dee jàng alxuraan laa yansahu bul fàtte mukk toog te jàngu alxuraan wala bul fàtte mukk mokkal gi nga mokkal alxuraan daa di wax ne xultu fa man yurid ridar rahmaani fal yusbitan tadabbur alquraani man Sëñ Tuubaa maa wax ne képp koo xam ne ngërëmal yàlla moo la ñor nga ne da ngaa bëgg ngërëmal yàlla waxtu wu nekk na nga sax ci di jàng alxuraan waaye di settantal li yàlla wax di wax ci alxuraan daal di wax nag njariñ yi nekk ci jàng alxuraan nga xam ne li nit ki di daw lépp alxuraan fa nga ci muccee waaye li nit ki di fàggu lépp ci alxuraan nga koy am daal di wax ne qiraatul quraani amnun min la'iin wa min shaqawatin wa min makril mu'in fi mu ne soxna Jamila lu nit yàqule ci àdduna saytaane ko yàqal wala bakkanam wala bànneexam Sëñ Tuubaa neen nag boo ci bëggee mucc xiraatul quraan yi jàng alxuraan am nun min la da lay tax a mucc ci saytaane wa min shaqawatin da lay tax a mucc ci da lay tax doo tabbi ci wéy texe yi wa min makril mu'in day taxit ki nga xam ne dafa jug doon sab noonu di la fexeel nee na fexee day fexe ba sonn waaye fexee doo ak si ci yow Sëñ Tuubaa soxna Jamila dafa am programme ni ma koy waxee waxtu wu nekk programme boobu nag waxtu wu nekk da ciy teg murid yi teg googu mu ciy teg murid yi nag moo tax képp koo xam ne da ngaa bëgg sa mbir jag da nga koy topp xam nga mu ngi wax murid yi ba leen di wax alxuraan yi nga xam ne boo la dalee doo ci mën a jariñu daal di wax ne ma saddani an kitaabillahi xaaliqina faxrun wala dararun saddal lazi tuhima zanbun wa kibrun wa israarun ala laibin xubbun li dun yaatimaadun lil waraani xama Sëñ Tuubaa nee na yii tax booy jàng alxuraan yenn saa yi nga téye kaamil bi di ko jàng du la saf dara nee na Sëñ Tuubaa nee na kaay man mi nga xam ne man la yàlla jox secret alxuraan ma xam ko maay docteur bu alxuraan kaay ma wax la ni ngay fajoo ci hôpital bii nga xam ne fi la ñuy fajee ku mënta ñam caf ak alxuraan ñu ne ko yooyu mu ne zanbun boo baree ay bàkkaar booy jàng te tuubi woo ko booy jàng alxuraan du la saf dara dangaa mel ne ku yor ab sila bi rek di jàng du la saf dara wa kibrun bu dee nit ku rëy nga demal fexe ba rëy googu denc ci yow mooy sa saafara ndax boo jàngee alxuraan du saf ci yow dëgg la wa israarun ala laibin mag mu dëkkee foo waxtu wu nekk te du tuub bu tuubee tey suba mu delluwaat ca waxtu mag moo xam ne waxtu wu ne mu ngi ci fo Sëñ Tuubaa ne booy jàng alxuraan du la saf dara wallaahi xubbun li dunyaa bëgg àdduna lool booy jàng alxuraan du la saf dara i'timaadun lil waraa sukkandiku ci mbinde fi jàpp ne moom boo xewlee dara sax moom bu kenn ñëwul moom mbir ma du baax Sëñ Tuubaa ne yii moom ku ci nekk booy jàng alxuraan it jàng nga du demee noonu ñoo ànd waaw kay ñoo ànd sëñ bi wëlbatiku défendre ñi nga xam ne dañuy wax ci alxuraan wax ju demee wut noona ndax Sëñ Tuubaa damay wax ne lu nekk ci lislaam sëñ bi am na ci xalaat dëgg la ñu xam ko ak ñu ñàkk koo xam nag am na ñuy wax ci biir tasawuf ne ñun li ñu nekk moo gën a kawee alxuraan Sëñ Tuubaa wëlbati ko jàkkaarloog ñoom dànkaafu leen naan ne wa ba'da man tasawwafu wa zaamu bi annahum ma fihi minhu azamu wa zalika dalilu zawrun wa kazib qad garrahum iblisu fihi faqtarib li annahu maddatu kulli ilmi fi hadhihi dunya bi qawli alqarmi laa tahjuranhu watluhu mu ayida wala mu abida wastadmitan minhu ma shita minhu abada min al ulumi misla saalihi salaf is kulluhum min lajji bahrihi xaraf wala min lujji bahrihi xaraf Sëñ Tuubaa nee na ñenn ñi nga xam ne dañuy doog a tàbbi ci tasawuf dem ba yàgg ñu jàpp ne li ñu nekk daa rëy rëy ba jàng alxuraan waratu leen Sëñ Tuubaa nee na dañoo juum li tax ñu juum mooy kilifa yu leen gën a màgg àgg ci maqaama yu ñu àggoon romb maqaama yooya dañoo dëkk ci alxuraan te bàyyiwuñ ko wenn waxtu walay sa tukrahu la daa siqaati qiraatun fi ay ma awqaati xam nga jàmm yàlla gu nekk sax na jamono am na jamono juñ ko dul def bisub tabaski boo ci waree da nga am bàkkaar julli am na naafila waxtu woo xam ne kenn du ko naafila dañ ko da ci araama naafila Sëñ Tuubaa ne nag alxuraan nag moom kenn mënu laa wax ne alxuraan daa araama jàng wenn waxtu nee na alxuraan mooy jenn jaamu yàlla gi nga xam ne kenn du na ne waxtu wi lañ koy def ak waxtu wi lañ ko dul def allahu bilhaadi dirasatu ahlil yahudi fan bisan qiyaasahu daal di wax ne wa faddalu xillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmi istaan daal di wax ne jàng alxuraan nag téye kaamil bi benn jotaay nga wàccee fi kaamil ba mu jeex te teewlu woo ko Sëñ Tuubaa nee na toog ci jotaay jàng fa benn aaya te teewlu ko moo ko gën waaw wa faddalu xillataha bil fahmi min kasratiha bi gayri fahmin istaan daal di wax ne wa an yurida wajha zil jalaali bihi bila riyan wa naylil maali nee na booy jàng alxuraan bu ci bëgg ngistal nga bu sab kaamil foo jëm rek di les la seeg moom ñu naan moom dafoo ko fekk mu ngi ak alxuraan wala sëñ diw alxuraan nga bàyyi ba ndaje mi toog nga beru waaw nga beru di jàng te boo yeggee sa kër doo ko laal wallaay wa hifzuna alqur'ana mimma ju'ala fardi kifayatin ala ma nuqila Sëñ Tuubaa nee na mokkal alxuraan
fardu kifaaya la. dëgg la. fi ne ñu baree bari boo leen laajoon àtteeb mokkal alxuraan mën nañ ko bañ a xam. fardu kifaaya ak fardu aynin nag. dam na différence bu ci dox. fardu aynin mooy li nga xam ne ci sa bopp la gàlle. kenn mënu la koo defal fi mu ne julli kenn du ne julli waaleel moo amut fenn. wooraaleel ma amut fenn. nattal asaka nattaaleel ma amut fenn. waaye jaamu yàlla yi nga xam ne nag bu ko kenn defee. ci aw xeet yóbbaale ñëpp Sëñ Tuubaa nee na mokkal alxuraan noonu demee. bu dëkk bépp maase woon kenn mokkalu fi alxuraan ñoom ñëpp boo ko am bàkkaar. waaye bu ko fa ñenn gonee mokkale te ñee ca des mokkaluñ ko fa ñoo ñu yóbbaale nañ fardu kifaayati la. ñu ñëw ci diggante sëñ Ndiass Cissé mi ngay wax sànq. xam nga Sëñ Tuubaa day borom alxuraan boromam da ko koo may. dadaa dégg ku mën alxuraan sëñ bi woolu la ba nga ñëw. mu daal di lay teral. te pourtant mooy borom jamono. mën naa toog ku mën alxuraan boo ñëwut ci moom mbir mi du jàkk. waaye bi mu déggee sëñ Ndiass Cissé mën gi mën alxuraan. Sëñ Tuubaa daal di koy woolu mu ñëw. bi mu ko wooloo mu ñëw mu ne ko damay dégg ci yow gànjarug suñu borom dégg nga dem ko tuddee gànjarug suñu borom. mu ne ko lu mu ne ko alxuraan damaa dégg ñu ne da nga koo mën lool mu ne ko waa ñu ngi koy jënde sëñ bi ne ko taril ma suuratul baqarati. mu tari ko tari bu leer sëñ bi ne ko taril ma suuratu ali imran mu tari ko tari bu leer sëñ bi ne ko wax nañu dëgg mën nga ko. daal ne ko demal bindal ma kaamil waaye bi mu ne ko mën nga ko sax da ko caa tegal leneen. ne ko waaye wax nañ dëgg de waaye dafa am leneen loo xam ne da nga ko cee war a boole xamaale ko ci te xamoo ko woon. muy alquraanu wal xadiisu wa manaafiu daarayni lii. alquraan ji nga mokkal ak xadiis ji ngay dégg. ak njëriñ loo fi dégg ci àdduna ak àllaaxira ku ko fi mën a yor gisagut borom baa ngi nii nga jàkkaarloo tey. daal ne ko demal bindal ma kaamil sëñ Ndiassé dem bindal ko kaamil andil ko. bi mu ko joxee sëñ bi xool kaamil bi rafet lool. ne ko boo bindaanub kaamil lu ñu la ci daa jox mu wax ñetti dërëmi ngurdu ak ñeenti dërëmi ngurdu. Sëñ Tuubaa ne ko ku la gën a jege ci fere yi mu ne ko Masamba Diop Sam mu ne ko demal jébbal ko ne ko Ahmadu nee na teral kaamil nga teral kaamil bi. mu jox ko sëñ Masamba Diop Sam sëñ Masamba Diop Sam bëgg lool xool kaamil boolu bati ko ndejoor ak càmmooy ne ko lu ñu la daan jox ci kaamil mu wax ko yam wax sëñ bi ñetti dërëmi ngurdu ñeenti dërëmi ngurdu. sëñ bi ne ko sëñ Masamba Diop Sam yëkkati ñetti téeméeri dërëmi ngurdu jox ko ba noppi yëkkati waa téeméeri dërëmi ngurdu ne ko maa ko màggalee ndigalal sëñ bi mënoon na laa yebal ci Saara Fall ak sëñ Daawud Rahmaan la waaye ma la yebal ci Masamba Diop Sam loolu ak cant la mu bëgg a jox kaamil bi sëñ Masamba Diop Sam sëñ Masamba Diop Sam ne ko mbindum sëñ bi arafi rek doy na ndax kaamil mën naa ko am fu nekk waaye mbindum sëñ bi nag moom valaa bulut fu nekk moom jàppandi foo wëlbati ko yem ci mbindum sëñ bi looloo jafe nga xam ne sëriñ bi noonu la daan jëflanteeg mag ji ci alxuraan ji nga xam ne xëy na bis sëñ Tuubaa weeru koor wi des ñaari fan wala ñett Sëñ Tuubaa woo mag ñu ñëw mu yëkkati kayit jox leen ne leen damaa bëgg balaa ñu naan ma weer waa ngi nii ngeen ne ma kaamil baa ngi sëñ Modou Lamine bi mu ko waxee dane loolu mosumaa dégg buur bu ko deflu mosumaa dégg kilifa gu ko deflu ak loo am ay nit ñu mokkal alxuraan moom bindulu kaamilub alxuraan ci ñetti fan moom Sëñ Tuubaa ko ma sa def ñu dem bind ko kaamil bi ba mu sotti ñëw ñu ne laataa ñu naan weer waa ngi nii ñu jox Sëñ Tuubaa kaamil bi dafa mel ni yitte jooju nag ba tey moo topp yoonu murit ndax bind nañ benn fan kaamil alxuraan ci benn fan waaw kay waaye tarxee seen jotaay bii ñu doon def ci stade bi def nañ ko fi waaw bind waaye loola la ko tàmbalee rek mooy Sëñ Tuubaa mooy Sëñ Tuubaa mbiram day amu tànki ginnaaw tànki kanam rek lu Sëñ Tuubaa daan def ci ñaari fan mooy Sëñ Muntaxaa mii tey Sëñ Tuubaa la rek bu ñëwee mën na koo def ci ay waxtu nga xam ne ka ko daan maye moom moo fi nekk ba tey ji sëñ bi nag fonk googu mu fonk na alxuraan moo sotti ko waat ci njaboot gi nga xam ne ñi daan jàngale alxuraan Sëñ Tuubaa ku mokkal alxuraan buñ la yónni waan ngay daw sax danaan na dox ndànk ndax ko li ne ci sa bis daa dis bu ñu woowaan diw mu daan ne diw tout tànk mu daan ne buñ ko wooweeti tout tànk maanaam buñ ko wooweeti gone ngir mokkal gi mokkal alxuraan sëñ maam Cerno Aysa mii Sëñ Tuubaa daa mës a wax ne nañ ma wool Cerno ñu daan ne ko mu ndaw wala mu mag mu ne nañ ko wool ki ñu jàpp ne mooy mu ndaw mi ñu woo mooy maam Cerno Aysa mu ne leen du gone kenn moom maam Cerno Aysa ndax alxuraan a ngi ci biiram ku mokkal alxuraan nag xaw ma foo doon gone waaye du sama ëtt bi man Sëñ Tuubaa ñi jàngoon alxuraan daan ko jàngal Sëñ Tuubaa daan ko bindal bu ñu bànkaan sëñ Modou Lamine wax na ko nee na dañu daan bindub kaamil ñëw jox ko sëñ bi buñ ko bindee Sëñ Tuubaa day yëkkati xaalis jox leen te kat sëñ bee leen yore leen seen lépp sëñ bee leen yoraloon seen i kër yoral leen seen i soxna bu tabaski jotee sëñ bee leen di joxe xar am na tabaski goo xam ne Sëñ Tuubaa daa yëkkati ay xar ne nañ ma ko joxal sama waa kër nee na ka doon sédd li dem yóbbu kër sëñ Fallou kër Cheikh Moustapha yóbbu kër sëñ Basir yóbbu daal jox njaboot gi daal ñoom jàpp na ñooy waa këram ba mu ñëwee ba sédd le neen ko Mbàkke daal yóbbu naa kër gi yëpp waaye diwa des Sëñ Tuubaa ne ko ana ñoo ko jox mu lim Sëñ Tuubaa ne ko ñi may jàngal alxuraan laa la wax ñooy sama waa kër demal nanguwaat xaree joxal ma ko ñi may jàngal alxuraan te loolu lu wér la buñ gàmpankaan dañuy bind kaamil indil ko sëñ bi yëkkati tibb ci gànjar gi jox leen am ci bis nag bu ma juumul sëñ Modou Lamine Gueye la nee na mu daal di ne gàcc daal laa ci yëg
ndax ku la yor saytu sa lépp nga banque dem di ko mel na ku koy jaayub kaamil mu lay jox alxuraan man damay delloo sama cër bu ma jubut sëñ Modou Lamine la nee na bi ñu ñëwee indi gànjar gi sëñ Tuubaa ngi naan indati ngeen gànjar gi di tibb ci xaalis bi di leen def naan leen wa haza zikrun mubarakun anzalnaahu afa antum lahu munkiruna man ngi naan ko laa munkiruna xat nga xam ne ayab alxuraan leen di wax waaye dañoo dégg sëñ bi ba koy tontu lii day téere bu tedd bu ñu wàccee la ndax da ngeen koy weddi man ngi naan ko mukk Mbàkke doo ko wax mukk ñu koy weddi ñu buñ jëlee xaalis bi dem séddoo am ca mag ñi koo xam ne nee na day delloo cëram ndax nee na lii yellut digganteem ak sëñ Tuubaa bi mu demee xam ne bu indee xaalis bi sëñ bi dana ko laaj ndax sëñ bi loo indi day leer nee na mu dem jënd ca mbàjj indi sëñ Tuubaa mbàjj mi bi mu joxee sëñ Tuubaa mbàjj mi sëñ Tuubaa daa tibbaat ca xaalis ba jox ko ne ko diw mu ne ko Mbàkke mu ne ko xanaa xamoo lii ñu fi indi ci xaalis yéen ñii di jàng alxuraan ñii di ma nekkal ci alxuraan ji kenn gënuñu ci leen cee yàlla ba ci sama jëmm ji yéen a ma ci gën a yàlla ndax yéen a ma féete ci téere bi yàlla bi daal ne cas jox ko mu daal di giñ ci yàlla ne la sëñ Tuubaa ne cas jox ma mooy tolloog net la ma amoon ca cër ba ca kaamil bi te ko la mu jëndee mbàjj ma waaw la mu jëndee mbàjj ma nga xam ne sëriñ bi noonu la nekke woon ak mag ñi fonk loo leen alxuraan sa leen ci alxuraan nga xam ne kenn daaw toog benn jotaay ti jàng alxuraan sëñ Fallum sëñ Chouaïbou mi wax na ne daana fekk sëñ Abdou Lahat mu di ko tariloo muy tari Cheikh Ibrahima Diop Almashari wéyim yi nga xam ne gone tey jii gën a néew ay occupation gën a neexum xel mënuñu koo tari wala ku la ciy tari ay wéy rek la ci tari Cheikh Abdou Lahat da ko daa tari ba mu jeex nee na sëñ Moustapha nee na sëñ Abdou Lahat daa nga ko fekk muy yër alxuraan daa nga ko fekk muy yër xasida waaye xam-xam bu bari bi mooy daawa ko fekk mukk moom Cheikh Abdou Lahat mu yor ay téere arab ak ay téere xam-xam di ko liir te waxtu waxee wax xam-xam daa am ci kilifa yi réew mii ku may bañ a tudd turam daa dégg Cheikh Abdoulaye Ahad buy wax ci alxuraan ni mu koy tekkee doy waar lool dëgg la nee na mu daal di gisanteeg Cheikh Abdoulaye Ahad daal ne ko man at nga gën a jamono Cheikh Abdoulaye wax ko at mu gën a jamono mu ne ko at moom mi nga gën a jamono fekk na ma tafsir alxuraan ñaari yoon waaye boo koy wax day mel na tey laa koy doog a dégg Cheikh Abdoulaye ne ko waxi kana mu ne ko waxi yàlla mu ne ko ku la ko gën a jege gën laa xam la muy wax waxi kana mu ne ko yàlla mu ne ko gën la koo jegee tax ma gën laa xam la muy wax kay wax kay ka la ko gën a jegee la gën xam la muy wax ne ko lii doo nga tax ma gën laa xam la muy wax loolu nag moo sotti ko ci njabootu sëñ Tuubaa dafa wax ne tarbiyatul hayy allazi laysa yamut laysat ka tarbiyati hayyin qad yamut dëgg la sama njaboot gi yàllaa leen tarbiya te ku yàlla tarbiya yemoo ku ni tarbiya lu wér nga wax duñ jeexal mukkute demuñu ci njabootu sëriñ Tuubaa bi ndax borom xelkom borom jàppandal borom jurul macha allah dafa liggéey lu rëy ci alxuraan ak al mujahidul akbar al azhar yaa ngi fi fees dell macha allah ñu bàyyi la nga yëkkati balaa ñu ñëw ci njabootu Serigne Touba ak naka lañ doon dundalee alxuraan. Magalu Touba bett na góor keroog ba muy buur du yóbbu góor sa Magalu Touba bett na góor keroog ba muy buur du yóbbu góor sa góor ñëpp a doon jooy ca moom doo banaan wooy liggéey ji ay xamee na Bamba jële la sam réew yot la yeneen réew war ba jaaxle teew delloo si Bamba jële la sam réew sëñ Bamba yot la yeneen réew war ba jaaxle teew delloo si Bamba ñibbisi gaa neex keroog la mer jeex góor ñépp a doon géex di sant Bamba ñibbisi gaa neex keroog la mer jeex góor ñépp a doon géex di sant Bamba keroog de maam Seex bég na meram jeex lamp borom baax moo yanu Bamba keroog de maam Seex bég na meram jeex lamp borom baax moo yanu Bamba Seex Sidi Anta keroog la sant na xar wa gent ngir Bamba gorsa Seex Sidi Anta maami soxna Buri Mbàkke keroog la sant na xar wa gent na ngir Bamba gorsa murit bu doon jooy bég na meram saay ñépp di laay di teeru Bamba keroog Birahim bég na te am ndam maam Ceerno rusul moom keroog fa gorsa keroog Birahim bég na te am ndam maam Ceerno rusul moom keroog fa Bamba sëñ Bamba boo demuloon Ndar dun jóg ci tar-tar ay Mbàkke balla ba nga demee Ndar la seytaane tarsu balla ma ca ngay boo demuloon Ndar nun dun jóg ci tar-tar
ba nga demee Ndar la seytaane tarsu yow de yaa dem ba mool wit bàyyi Sëriñ Saaliw yaa dem ba mool wit nu teg la kuy tiit te yow masuloo tiit doo dox di gestu maami Seex Muntaxa yaa dem ba mool wit nu teg la kuy tiit te yow masuloo tiit doo dox di gestu jaaxal nga xutbu Mbakke yaa bindi gës bu yaa ju boog rabbu yàlla la geesu ba gaayee lox yow ngay wax ca kaw yow ca biro Ndar yow nga romboon xawsu ba gaayay lox yow ngay wax ca kaw yow ca biro Ndar yow nga romboon xawsu sëñ Bamba bu kasa ba doon tey ba darja doon tey doo ngay dee tey mbaa doo fi weesu bu nag wa doon tey ba darja doon tey doo ngay dee tey mbaa nag wa feesu bu nag wa doon tey ba darja doon tey tubaab ya dee tey mbaa nag wa feesu bu géej ga doon tey tefes ga fees tey doo ngay dee tey mbaa géej ga siisu tey Sëriñ Tuubaa bu bata ba doon tey machine baa day fay doo ngay dee tey mbaa doo fi weesu Ahmadu borom jaar ni buñ lay nurooleeg kuy tëdd ci néeg Mbàkke yow taloo néeg romb nga xawsu maami Seex Muntaxa buñ lay nurooleeg kuy tëdd ci néeg Mbàkke taloo néeg yow romb nga xawsu gaaña fi jaaroon yàlla mayoon leen yow masuñu laa seen taxul nga gestu gaaña fi jaaroon yàlla mayoon leen masuñu laa seen taxul nga gestu nabi nga daan way bam wan la kay fay mu duy la ay may labal nga xawsu nabi nga daa way bam wan la kay fay mu duy la ay may labal nga xawsu nan jóg te jéema waya te jéema taggat te jéema santati Bamba Sëriñ Bamba yow doo ku ni xam moo tax dañuy gëm nan boole sunu jom jox lépp Bamba yow doo ku ni xam moo tax dañuy gëm nan boole sunu jom jox lépp Bamba wax dëggu jot na way Bamba war na ndéem jàmm am na nan sant Bamba Seex Bamba sigil nga lislaam ñii ñépp doo ñoom yow dong yaay daam jaaraama Bamba farata bég na sunna yi bég na man doomi bég na ci Seexu Bamba yaa sopp yonnen yaay waay yonnen yaa tagg yonnen ca géej ga Bamba yàlla la seere fanu la réere kabar yu piire ca géej ga Bamba yaay tagg yonnen ba doon minan cay daaru minan basiiru Bamba nan boole xoli te boole tooli te lamb boosi jox lépp Bamba nan dolli jom ji te wàññi wax ji feddali jëf ji ci Seexu Bamba fekk tool yi jeexul saa xol bi seddul lay jóobe waaxul ci tooli Bamba tool Bamba laay xëy moom dong laay bay ku nite buy bay tooli Bamba sëñ Bamba moo jara gontal saw fas di rambal ba ngoon di njaabal ci tooli Bamba moo jara gontal saw fas di rambal ba ngoon di njaabal ci tooli Bamba sëñ Bamba jox naa la saa kër doom yaag sama jur yaay sama tiitar xol baa ngi Bamba Bamba dama saf nabi da ko saf li tax man damay jëf ci tooli Bamba fekk maa ngi dund sama xol bi du randu di raam di dandu ci tooli Bamba yaa sanci daaru salaam cey daaru yaa sanci daaru min na ni Bamba yaa sanci daaru man naan cey daaru
yaa dëkk Daaru Xuddoosi Bamba Maam Soxna Jaara noo ngi lay ziyaara yaay maami baara may doomi Bamba yéen dendandoo leen yéen jugandoo leen yéen waxandoo leen jaajëfe Bamba jaajëf janay dal tey xumb nii bal yow da yaa mata àndal xéewal nga sëñ Bamba jaajëf janay dal nay xumb nii bal yaa mata àndal xéewal nga Bamba. macha allah jërëjëf Serigne Fallou Dioum macha allah wolofal bi neex na lool wax dëgg yàlla macha allah rawatina nag soxna Jaara mi ngi ko tëjee mi nga xam ne tey mooy wal baladu tayyib macha allah yal na yàlla barkeel baat bi Serigne Moustapha Saliou Sow ñi ngi tolloon fu am solo muy njabootuk Serigne Touba ak alxuraan waaw. gis nga soxna Jamila Serigne Touba. ni ma ko waxee waxtu nekk rek. njabootuk boppam gi daf ci am particularité. Serigne Khalil Mbackeem Serigne Moustapha sa daf koo tagg ne ko. fa salaasatun xallafta xalfaka man biha masakat yadaahu najat min al aadaay. fa ayaalukum wa talaamizun wa xasaidun allafta baada jolof wa xabla jalaay. Sëñ Tuubaa ñett a ngi ne yoo bàyyi sa gannaaw. képp ku ci jàpp nee na bu ñëwee yowmal xiyaam mënta am aw lay sa digganteeg moom ndax yeey nga ko. ñu ne ko ñett ñu mu ne fa ayaalukum sa njabootuk bopp gi. wa talaamizun ak sa taalibey bopp yi. waaye wa xasaidun ak sa xasida yi nga taalif. njabootuk sëñ Tuubaa gii nag sëñ Tuubaa daf leen a teg ci yoon jaarale woon ci yoon ba lépp luñ daan xool ci sëñ Tuubaa. boo xoolee ci njabootam gi gis ko. ñu njëkkee ko ci Cheikh Amadou Moustapha mi nga xamee ne moo di taawam njëkk koo wuutu. nee naa la sànq bi fi sëñ Touba jógee daaray kaamil fu mu agsi bu Cheikh Moustapha yaafu son dafa agsi ndax tey la gën a dëgër tey la gën a wér. kër sëñ Touba goo dégg ñu la koy wax ne la kër sëñ Touba la. boo fa demee daaray kaamil ni mu amee Touba noonu la amee Njaareem noonu la amee ci kër sëñ Touba yëpp ba am na kër sëñ Touba yu nekk Europe yoo xam ne programme bii ma la wax ci daaray kaamil dafa am. nga xam ne ñoo ngi ko fay def. te loolu du Sénégal moom. nga xam ne da ngay génn réew mi dem ci bitim réew. fekk fa daaray kaamil joo xam ne kër sëñ Touba yi ña ngi fay taxawal li buñ fa mënta taxawal loolu it ñoo ngi def saa bu kilifa gi diglee ay kaamil. ñu daje fa jàng ko fa. njàmbaaruk Cheikh Moustapha nag daa àggale foofu yoon wi ci alxuraan. njàmbaaruk Cheikh Moustapha daa njëkkee ci noonu ma ko waxee ci sëñ Touba rek muy jàng ko ba mokkal ko. waaye nag wëlbatiku di ca liggéeyal waajuram wa. Cheikh Moustapha ak Cheikh Amadou Fadel bi leen sëñ Touba di sancloo ay daara ñu dem sanci seen i daara. wut am mbooloo wut ay jàngalekat teg leen fa ñuy jàngale ñu leen di jox yoral leen seen lépp. booba ñoom ñaar seen ñaar fukki at day doog a mat. am na ci dëkk yoo xam ne sax bañ koy sanc ñaar fukki at yi matut. te loolu ak ci njàmbaar la ñoom bi ñuy commencé liggéeyal alxuraan ci dunduk seen waajur la. léegi woykat ba wax Cheikh Amadou Bachir daal ne ko def na xalifa ngir ci nekkuk baayam la jug ne feng daal di am aw gaayam. waaye Cheikh Amadou Moustapha nii la def moom bi sëñ Touba di nekk la ko woo mook Cheikh Amadou Fadal sanci loo leen ay dëkk te dëkk yu ñu sanci alxuraan a fa jiitu jàkkaa fa jiitu ñu yor seen i taalibe di leen fa jàngal alxuraan di leen fa jàngaloo alxuraan waaye Cheikh Amadou Moustapha nag ak Cheikh Amadou Fadal li gën a fës ci seenub liggéey day liggéeyub jumaa ji moo tax Cheikh Abdou Lahad rek ngay dégg ñu koy tuddal loolu waaye moom nag bi mu ñëwee dane mabituk sëñ Touba yi moom faaw day mat daan ne sëñ Touba bi mu fiy jógee mébét yi la fi bàyyi woon mooy yóbbu ko Touba Cheikh Amadou Moustapha def na ko daan ne dem aji Maaka Cheikh Fall dem na defale ji ko fekk ci dundam sax deflu na ko ok waaye laataa mu fay jógee bi mu deflu na ko ci jël ñaari naar yoo xam ne aj nañu ba noppi ci charia mu jox leen ak wërsëg ñu dem ajali ko waaye teewul nag Cheikh Amadou Fadal dane damay bàyyi ba doon sëñ Touba dem ajali ko te laataa moo doon sëñ Touba sax laa jëlee woon sëñ Touba moom Cheikh Amadou Fadal nga xam ne sëñ Touba dafay jóge rek ca déwén sa mu ànd ak Alaaji Mbàkke Buso ak Maam Cheikh Anta dem ajali sëñ Touba waaye Cheikh Amadou Moustapha bi mu fi jógee mook Cheikh Amadou Fadal nag Cheikh Abdoulaye Lahad ci la ne mébéti sëñ Touba yi day mat ci la tàmbale jàngu bi ci la ne daaray kaamil day am ndax jàngu bi sëñ Touba dafa waxoon ne nit ñëpp di jógee ci dëkk yi di ñëw di jàng si ci dëkkam bii di Touba bokk na ci mébétam ak néeg boo ak kër goo xam ne këru alxuraan lay doon Cheikh Abdoulaye Lahad daal ne sëñ Touba day danaa ko mottalil mébétam yooyu daal di soobu mbirum daaray kaamil mi fi ni ñu baree bari sax jàpp nañ ne daaray kaamil dañ daan jënd ay téere wala ñu daan molloo ci àll ba déedéet Cheikh Abdoulaye Lahad ay machine imprimerie la jëndoon daal di koy indi ñoo xam ne ci biir daaray kaamil lañ doon imprimanté xaside yi nga xam ne dafaa nekk loolu ñu bari xamee wuñ ko noonu dañoo jàpp ne dañ daan génn di imprimer ji déedéet Cheikh Abdoulaye Lahad daal lijjanti machine yi la jënd yóbbu ko biir indi ko biir daaray kaamil liggéeyal ci yàlla liggéey bu màgg boo xam ne ba tey jii nii jàpp naa ne mag ñi dañ koy wax naan fu alxuraan dem day tëraani
waaye biir Touba moom la alxuraan amul kër goo xam ne ku fa ñëw moom yow lañ hébergé waaye ab alxuraan kenn hébergé wu ko moom ku nekk nag sam néeg am nga fa ruq soo xam ne hébergé nga fa alxuraan di ko fa roof waaye daaray kaamil ku fa fanaan yaa fa fanaan waaye taxu ko woon a jóg dëgg la Cheikh Moustapha gannaawam sëñ Chouaïbou nii la meloon ci alxuraan moom sëñ Chouaïbou moom bañ na ko ba moo daan jàngaleel boppam sëñ Chouaïbou wututoon ku koy jàngaleel mu koy fay sëñ Chouaïbou daa toog di jàngaleel boppam alxuraan bari na ci njabootug sëñ Tuubaa gi ñoo xam ne sëñ Chouaïbou leen jàngal alxuraan waaye daj dëpp gii di Cheikh Saalihu nag as-saalihu allazi yukammilul amal moom nag moom day daj dëpp gi damay wax ne fi mu ne ba jamono di jeex xalifa bu ñëw ci liggéeyub sëñ Saalihu nga nekk dëgg la li tax loolu mooy sëñ Tuubaa dafa wax ne as-saalihu allazi yukammilul amal sëñ Tuubaa daa dem dellu si waat di jëmmi sëñ Saalihu as-saalihu allazi yukammilul amal ki nga xam ne mooy mett li mébét yi ba ay laa yawmi diin xalifa bu fi toog mett li mébét ci ngay toog te mett li mébét nag sëñ Saalihu ko moom sëñ Saalihu moom xel ko mag daara yu bari got ak ndookaak daara yooyu buñ ko tuddoon ci liggéeyu sëñ Tuubaa sëñ Saalihu képp daa doy waaye kilifa yi nga xam ne daf leen a defar ba noppi nag yebal leen ci ay dëkk yebal leen mbuur ak fu nekk ay daara ñu sañ ci daara di jàng alxuraan ak jàngal alxuraan loolu buñ ko tuddoon képp da caa doy xam nga waxtu nekk damay wax ne ab sénégalais daa complexe te xeeb moroom moom sénégalais sëñ Jaamal Siise da ko daan wax sëñ Tuubaa daa toog ak moom ba yàgg ne ko sama sëriñ ba moo la gën mu ne ko kan mu ne ko sëñ Mor Anta Sali mu ne ko nu ma gënee mu ne ko am na doom ju tudd Ahmadou Bamba baax lool te yow doo am doom ju mel ne yow moo tax mu gën la dadaa toog ak moom ba yàgg na cey sénégalais day dégg gëm gis weddi ñu ne ko lu mu mun a yaa ngi nii ñu di la gis di la weddi di gëm koo xam ne mosuñ koo teg bët xamuñ daana naan sàngaram déet mu ne ab sénégalais day dégg gëm gis weddi fi mu ne dañuy toog fii ñu ñuy wan genn gonek naar gu toog di tajwid alxuraan ñu ko yéema ko fett su te xel comme gii gone yu ko gën a mokkal alxuraan a ngi fi wallaahi mbuur gii gone yu ko gën a mokkal alxuraan a ngi fi daara sëñ Tuubaa yii ci biir Dakar dong li yoonu murit di mokkalal alxuraan at mu jot kenn gisut ko koy mokkalal ci àdduna xam nga luy différence bi mooy ñooñu dañoo am ay moyen di ko wane ci àdduna bépp ñëpp di ko gis sëñ Saaliw nag ci patt la ko daa defee day mokkalal nangami junniy nit alxuraan ba noppi jox leen la ñuy dunde yebal leen ci seen i dëkk ñu yor seen bopp yor seen i njaboot sëñ Saaliw ma yar moom doo ko gis ci taxawaaloog may maak abal ma doo ko gis ci sëñ Saaliw ma yar gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewaloo gaay nan sant Seex Saaliw moom mi tax tey nu am xéewaloo mooy danay Sayxuna Xaadimoo góor gi jaar kokki jaar jeewaloo Sëriñ Saaliw yaanu tee xëy di ay yéefaroo yaanu tee jooy banaan woy walloo noppi geeg maandu geeg sàmm gi noppi gi teewu ko yewuloo waa tariixa yi ñoom sant nan Sëriñ Saaliw yaay mbégum gaañi nan jébbuloo sant nan Sëriñ Saaliw sëñ bu mel nii nga mel yombuloo sant nan Sëriñ Saaliw sëñ bu mel nii nga mel yombuloo Seex Saaliw borom li jaas wallahi mooy borom lisaas baytil muxaddas yi ba faas gisul ku mel ni Sëriñ Saaliw Mbàkke rijaal yi xam na ni mbiram mooy fardu moo bari ngërëm moo tax ma fab samay xalim di tagg Sëriñ Saaliw ma jooy ko jooy xol ngir xam ni moo nu daan dëfal te moo fi daan yokkee kafal kuréeli Sëriñ Saaliw moo jaaku dee di jàpp waay sigal ko rangu koy mi daay mu am kaaraange aw milaay di sant Sëriñ Saaliw ku dee di fekki ab murit defar ko soppi ko murit muy jaamu dootul def tëri te yàlla Sëriñ Saaliw addina wéet na nee na wooy suuf ak samaaw lépp a jooy ruy mi defi lépp a gooy ngir ñàkk Sëriñ Saaliw mooy doomi Ahmadul Xadim wallahi mooy ngën di Xadim moo tax mu wutu bépp doom kile di Sëriñ Saaliw Mbakke. macha allah jërëjëf Serigne Fallou Dioum ñu bàyyi la nga yeggali. di ziyaare mboolem njabootug Serigne Saalihu Mbakke yëpp. Serigne Cheikhouna Diop moom Serigne Saalihu moom Serigne Mohamed Lamine Diop Dagana jox nañ la nu yóbbu ndongoy Serigne Saalihu yëpp yee ci xel ko.
xam nga defaral alxuraan ak liggéeyal alxuraan day dellu ci teral ñooñ alxuraan. Cheikh Saliou nag dadaa teral ñooñ alxuraan. teral ñooñ alxuraan weesuwut tabax lu toll ne Xelkom ay milliards di fa dugg. ay milliards di fa dugg at mu jot. nga di ko génnee ci sa poste di ko financer ci ñoom. école booy dugg wala daara jooy dugg internat booy dugg. weer wi nangam ngay fay. danañu bind kayit jox la weer wu ne nga di ko seet si ami condition Xelkom amutoon condition sëñ Saliou boo xasee ba joxe donga bi sarta loolu sax at mu jot nga di ko seet si. mooy ndeyam mooy baayam. te amut at mi weer lenn lu ñuy teg baayam donte ñetti dërëm la mu di ko jox donga bi. yére ya muy sol sëñ Saliou ko yoreel. cet ga moo ko yoreel ñuy lekk ndawal waxtu wu nekk. nga xam ne seen dund ga ñuy dund Xelkom moo dàq dund ga ñuy dund seen kër baay. bari na donga yu nekkoon Xelkom yoo xam ne bi fi sëñ Saliou jógee lañ fay doog a jógee waaye jàng nañu ba noppi nga xam ne bëggatuñoo ñibbi ñenn ñi dañoo fexe ba toog fay jàngale ndax Xelkom daa mujj dàq seen kër yi ndey ak seen kër yi baay ba noppi nag yërmande sëñ Saliou jooju nga dut fekk ci sa ndey ak ci sa baay wartu bashir bi el yataama dawaaman ansihim bi abaahum kulla hiin démb rek maa ngi koy wax ci sama benn waxtaan ma ne programme yi nga xam ne moom la ñuy lal di tëral ngir saytu gone yi rawatina jirim yi lu ci mel ne UNICEF ak yooyu seen programme ci gone boobu sëñ Tuubaa da koo raw ndax ñoom kat danañ fexe ba saytu gone gi fexe ba fàttaloo koy ndeyam ak nangam waaye nag saytu gone ba mu fàtte ndeyam ak baayam ngir sa yërmande yow fa la programme bu sëñ Tuubaa ak waltu bashir bi el yataama dawaam mu ne ko ñi ñàkk ndey ak baay bégal leen ci man ansihim ba abaahum na seen sama mbég ci àgg ci ñoom ñu fàtt ne mës nañu am ndey ak baay ngir man ku la xiine loolu nag la sëñ Tuubaa doon na loo sëñ Saliou nga xam ne ñi muy defar ci ndaw ñi yemut ci def ci ñoom alxuraan waaye ku ca jógee ca daara ja li ngay bëgg moom day mel ne sëñ Saliou day xar sa xol bi def ci alxuraan yow benn liggéey doo ko bëgg bu dul jàngale alxuraan nga xam ne jógee Xelkom nekk di yëngu ci leneen lu dul alxuraan fi mu ne yombul te leneen lu mu yëngu it waaw faaw day dem te ñi nga xam ne dañoo jàng ci sëñ Saliou nekk Colobane ak foo leen fekk ñuy commerce boo leen fekkee ci seen i place boo ne tëll ci buntu place bi xam ne kii defarub sëñ Saliou la bu tijjee place am balaa tijji faaw dana dóor ñaar fukki si moom mu daanu mu doog a wax jaay ma jaay foo tollu dégg xasida yi waaw foo tollu dégg xasida yi sëñ Tuubaa yi loolu nag damaa jàpp ne liggéeyub sëñ Tuubaa la boo xam ne koo sotti ci sëñ Saliou moo tax ma wax ne ba ilaa yawmi diini man damaa jàpp ne xalifa bu fi ñëwati fi mu ne sëñ Saliou ngay liggéeyal maanaam xalifab sëñ Saliou nga waaye doon xalifab sëñ Tuubaa ci sëñ Saliou la yam ndax yu kammilul amal jaa tax day motti li mébét moom sëñ Tuubaa moom sëñ Saliou te gannaaw sëñ Saliou métti li mébét rek a fi des fi mu ne lu waaye di liggéeyal sëñ Tuubaa ci xalifa Matlabul Fawzayni ngay mottali te sëñ Tuubaa ne as-saalihu lazi yu kammilul amal moom mooy mottali li ma xam ne dama ko waxoon te jëf ji ñëwagut sëñ Saliou koy mottali kon ku ñëw ci liggéeyub sëñ Saliou ngay sofaa rek di wéy ba tey ba ilaa yawmi diin ci liggéeyub sëñ Saliou la xalifa di nekk kooku nag liggéeyam ci alxuraan màgg na màgg goo xam ne boo xoolee taalibeem yi mu defar ak ñi nga xam ne ñoo yore daara yi waxtu wu nekk nga dem Xelkom di nga xam ne liggéeyub sëñ Tuubaa sëñ Saliou moom du woon ay wax waaye ay jëf la yoo xam ne da ngay làmb di ko daj dëgg la jërëjëf Serigne Moustapha Saliou Sow am na solo lool macha allah ci waxtaane Serigne Touba ak alxuraan macha allah yaakaar naa ne tey xol yi bég nañu lool ci jotaay bii nga xam ne moom moo di wàccaayu màggal di sant bu baax a baax Serigne Fallou Dioum xam naa dañuy daal di dem jëli suñu lumière du jour ki nga xam ne tey moo taaral bés bi moo leeral bés bi di Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Dame Abdourahmane Lo Serigne Dame Abdourahmane Lo mi ngi gane àdduna ci atum 1854 ci dëkk bu ñuy wax noonu jaxate nekk ci wetu Mbakol suufus Kajoor waajuram soxna Mariama Seck ak maam Medoune Lo am na ñaar ñu mu bokkal waajur muy soxna Faramata Lo ak soxna Asta Lo ginnaaw bi waajuram bi génnee àddina muy maam Medoune Lo jël nañu soxna Mariama Seck jox ko ku ñuy wax Serigne Masata Jaxate mu am sa ñetti góor ñu génn àdduna ci seenuk ndaw bi mu matee dal alquranul karim moom Serigne Dame Abdourahmane Lo ci ëttu waajuram la dalee alquran muy Serigne maam Medoune Lo ab diir waajuram génn àddina ñu jox ko Serigne Masata Jaxate ci miinu ginnaaw miinu kër Madieng Fallo ci Serigne Madieng Fallo ginnaaw foofu mu dem Njing Fall ci Serigne Njing Fall foofa la déggee daaray Mbàkke Kajoor daare Mbàkke Kajoor jooju Serigne Mamor Anta Sali taxawal mu dem fa di jàng xam-xam Serigne Dame Abdourahmane Lo def na fa ab diir waaye Serigne Mamor Anta Sali xam ne jëmm ji wuute na ak ñi mu doon jàngal ci wàllu melokaan ak doxalin Serigne Mamor Anta Sali téye ko ci daara ja ngir Serigne Dame Abdourahmane Lo di jàngale ba fa boon na ak njabootam jox ko ku ci mel ni maam Cheikh Anta Mbàkke borom dërëm ak ngërëm Serigne Cheikh Coro Mbàkke ak Serigne Balla Coro Mbàkke Serigne Dame Abdourahmane Lo wéy di jàngale foofa
ca daara ja ba ni sëriñ Maam Mor Anta Sali Mbàkke wuy ji sunu borom ci atum 1882 sëriñ Tuubaa Xaadima Rasuul wéyal daara ja doon kii di Maam Mor Anta Sali ñu teg si ab diir sëriñ Tuubaa def déclaration doon wax ne képp koo xam ne jàng rek moo la fi andi mën ngaa seeti weneen yoon ndax moom kat gis na ne am na weneen yoon bu wuute ak jàng ak jàngale sëriñ Daam Abdourahmane Lo jaayante ak ku baax ki sëriñ Touba ca Mbàkke Kajoor sëriñ Touba wéy di taxawal yoonu murit amal fi ay tukki yu bari diirub tukki yooyu sëriñ Daam Abdourahmane Lo lay bàyyee daara ji ba ni sëriñ Touba jógee Mbàkke Kajoor di ñëw sanc si dëkk bu sell bii di Touba ak Daaru Salaam ginnaaw sanc yi sëriñ Touba waxoon na ni sëriñ Daam Abdourahmane Lo ñooñu di la ŋàññi di nga leen raw ba faw sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Touba taxawal ñeenti daara yu wër Touba sëriñ Daam Abdourahmane Lo moo yoroon daara ji féete penku suuf sa moo ngi tuddoon Kër Balla ñu gën koo xam ci Ndaamaatu daara ji mi ngi tolloog fi hôpitalu Ndaamaatu bi nekk boo taxawee penku hôpital bi am na fu ñuy wax Ngélamu foofa la daara ji nekkoon foofa la sëriñ Daam Abdourahmane Lo jotee ngërëmam ci yoonu murit ginnaaw ba sëriñ Daam Abdourahmane Lo jotee ngërëmam ci sëriñ Touba sëriñ Mandumbe Mbàkke moo ko wuutu ca daara ja sëriñ Touba jëloon dëkkam bii di Daaru Alimul Xabiir ñu gën koo xam ci Ndaam jébbal ko sëriñ Daam Abdourahmane Lo fa la taxawalee kër sëriñ Touba jël rakkam jii di soxna Aminta Mbàkke jox sëriñ Daam Abdourahmane Lo ngir mu dëkkoo ko soxna Aminta Mbàkke ak maam Cerno Ibrahima Faati Mbàkke ñoo bokk waajur sëriñ Touba joxoon ko ak njabootam ngir mu jàngal leen foofa ca Ndaam ku ci mel ni sëriñ Masamba Mbàkke sëriñ Mor Roqaya Buso ak kii di bàyyi sëriñ Saar moom Cheikh Ibrahima Saar Njaay ab diir lanu si teg ñu yóbbu Cheikhul Xadim ci géej gi foofa la fekk sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ bi ne ko toog fi ba ma ñibbisi bu la fi dara jëlee noonee la ko sëriñ Daam Abdourahmane Lo defee ba ni sëriñ bi jógee ci géej gi ci atum 1902 mag ñu bari ziyaare ji ko ba mu des sëriñ Daam ndax ndigal li ko sëriñ Touba waxoon sëriñ Musaa Ka nettali na lu bari ci téere bii di Jasaawu Shakuur sëriñ Daam Abdourahmane Lo des Ndaam di jàngale sëriñ Touba dem Gànnaar 1907 sëriñ Daam Abdourahmane Lo des ci ndigal 1907 ba 1912 Cheikhul Khadim moo ngi ko ci Jolof 1912 mu jëm njaareem laata njaareem mu jaar Ndaam Daarul Alimul Xabiir ci sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Daam Abdourahmane Lo daana ko fekk njaareem jamono bu mu ko soxlaa sëriñ Daam Abdourahmane Lo sanc na ab dëkk wala daara ñu tuddee ko Jasaawu Shakuur lu takku ci njabootu sëriñ bi jàngal na leen moom sëriñ Daam Abdourahmane Lo ku ci mel ni ki Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbacke ibnu Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadou Fadal Mbacke ibnu Cheikhul Khadim Cheikh Mouhamadou Bachir Mbacke ibnu Cheikhul Khadim sëriñ Moustapha Bachiru Mbacke sëriñ Daam Abdourahmane Lo nekkoon ku yéeme ku kéemaane lool ku buggul jullit am jafe-jafe rawatina ñi mu bokkal sëriñ Touba Xaadimu Rasuul bokk na ci li mu daan sàkku ci sëriñ bi bépp murit bu am jafe-jafe ba sunu boroom war laa dugal safara moom mu jël ko ci ay nattu te sunu boroom may ko kàttanu malaayika bu mu ko jaamoo loola la diisoon sëriñ bi sëriñ Touba tontu ko di ko wax ne ñett la ñaar yi sunu boroom may na la ko waaye benn bi danga ko sàkku ci moom foo jaar jënd ko sëriñ bi ne ko sunu borom mi ngi may xamal ne foo jaar di naafila kaamilub alxuraan guddi gu jot sëriñ Daam Abdourahmane Lo sartoo ko ba daana def ci diirub juróom fukki at ak ñett guddi gu ne kaamilub alxuraan yërmande googu la amoon ci jullit yi sëriñ bi daana wax sëriñ Daam Abdourahmane Lo murid saadex bi histoire nettali nanu am na ku nu jéggal ngir jëmmam ji mu naroon a dem safara ñu yóbbu ko aljanna ci yërmaandeb sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Touba jëloon na doomam jox ko muy soxna Jóob Mbàkke mu am ca ñetti leer ci atum 1930 mu génn àdduna ñu joxaat ko soxna Muslim Mbàkke bintu Cheikhul Khadim moom it mu am sa ñetti leer sëriñ Daam Abdourahmane Lo muy génn àdduna bésub talaata ñaar fukki fan ak juróom ñett ci weeru baraxlu ci atum 1362 ci gàddaay gi dëppoo ak 31 août 1943 ci dëkk bii di Ndaam Daarul Alimul Xabiir sëriñ Daam Abdourahmane Lo sëriñ Mbàkke Buso moo ko taxawu ci teewaayu Cheikh Mouhamadou Moustapha Mbàkke ak jërëjëf Seydina Omar Samb macha allah liggéey bi rafet na lool di sant bu baax a baax mbokk yi nga xam ne ñu ngi ñuy teewlu saa su nekk rek ci suñu rubrique bu am solo boobu nga xam ne moom moo di lumière du jour di leeru bés bi Serigne Daam Abdourahmane Lo tey la ñu jël
di nuyu bu baax a baax mboolem njabootu Serigne Dame Abdourahmane Lo yëpp xam naa dañ koy teg ci loxol Serigne Mourtala Lo rek su ko defee mu daal ñuy nuyul mboolem njabootu Serigne Dame Abdourahmane Lo bi Serigne Moustapha Saliou Sow kon kii mooy Serigne Dame Abdourahmane Lo. Serigne Dame moom waa Dakar war nañ koo sant bu baax te gërëm ko. ndax seen imaamu Masalik bii moo na ko jox. ndeysaan Serigne Khadim xam nga soxna Muslimatu Mbàkke biñ ko joxee Serigne Dame Abdourahmane Lo ci lañ am Serigne Moustapha Lo. Sëñ Moussa Lo moom mooy bàyyi sëñ Xaadim Lo mii ci Masaalikul Jinaan ak sëñ Basiru Lo ndeysaan mu liggéey lu rëy ci Al-Azhar. waaw kon waa Dakar moom war nañoo sant sëñ Abdourahmane Lo ndax moo leen joxub imaamu Masaalik. sëñ Moussa Lo moom sëñ Abdourahmane Lo nekkoon historien bu mag a mag ci yoonu murit boo xam ne fi mu nekk bëri waa na koy wax ci yoonu murit ak ci sëñ Tuubaa te tegtuloo woo ci moom loolu kon yoonu murit war na waxuma laa sëñ Abdourahmane Lo waaye sëñ Moussa Lo donc dañ ko war a delloo njukkal. sëñ Abdourahmane Lo li nga wax ci moom xanaa asak woyof rek waaye li nga wax ci moom nit mënut a wax ci moom lu ko weesu waaye sëñ Xalil Mbàkkeem sëñ Moustapha sax dafa wax sëñ Tuubaa lu doy waar dafa wax sëñ Tuubaa ne ko fa makaarimul axlaaqi xad wazaataha fi saxbika al abraari wal ulamaai maa in nuridu namuzajan fi xaslatin illaa wanul fiha ladal abaay waaye nag daal di tàmbale ci jàmbaar ji daal ne fanzur ilal mibraari sëñ Daam abdakum fii naflihi bi kitaabi rabbi samaay nee na makaarimul axlaaqi ba gaa yi dawee di ko njëkkante yaa ci njëkk yow sëñ Tuubaa teg ci sab tànk nee na ñu jàpp ne da nga koy ràngoo nga ne xeeb naa ko yëkkati paaka di ko dagg lu njëkk la mooy alxuraan nga ne sëñ Dame Abdourahmane Lo bismillah jàppal dagg pësteef ñu ne nga ne Cheikh Ibrahima Fall bismillah jàppal dagg yitte ju bari nga ne Cheikh Ibrahima Fall jàppal noonu la ko jàppee makaarimul axlaaqi jeex sëñ Tuubaa ne moom feneen la nekk waaye makaarimul axlaaqi séddale na ko gaay mi waaye sëñ Dame Abdourahmane Lo nag la wax ne unzur ilal mibraadi sëñ Dame abdakum fii naflihi bi kitaabi rabbi samaay xoolal sëñ Dame Abdourahmane Lo ni ko sëñ Tuubaa war sa gëlee muy naafila alxuraan waxtu wu nekk te li gën a doy waar Cheikh Amadou Bachir wax ko ci téere bii di kii téere bi Cheikh Amadou Bachir bi nu mu tuddati téereem bii mu bind Minanul Baaxil Xadim Cheikh Amadou Bachir dafa wax ne sëñ Dame Abdourahmane Lo la dem siyaare ji ko di ko yéem ci kaamil bi muy naafila waxtu wu nekk ci guddi nee na sëñ Dame Abdourahmane Lo ne ko bul ma yéem bul yéem Cheikh Ibrahima Fall Cheikh Ibrahima Fall Pastef bii nga gis ci moom baatinum sëñ Tuubaa doo nga ne ci biiram di ko jëfloo kaamil bi may naafila baatinum sëñ Tuubaa ne ci man di ma jëfloo waaye du sama njàmbaar du jàmbaar ak Cheikh Ibrahima Fall te waxtu wi nga wax ne ñu wax ne boo demee ndaam danañ la woon fi sëñ Dame Abdourahmane Lo daan naafila du suñ basang yu nooy yii nga xam ne léegi suñ jumtukaay yi ñuy jullee suñu sajaada yi boo ci toogee ni ay nelaw di la bëgg di la jàpp ndax neex ga muy neex boo fa demee xeetu garab yooyu ñuy rabb nga xam ne mooy basang yu njëkk yooyu nga xam ne ay romb jaan xeetu yu wow koŋ yooyu ci la sëñ Dame daan taxaw di naafila boo demee danañ la ko woon ba tey soppiwuñ ko ci la daa taxaw di naafilaal boromam kaamilub alxuraan te ay atam bi mu demee ba bari nga xam ne waxtu biñ ne sëñ Dame Abdourahmane Lo suba la war a wàcc liggéey guddi gi ku njëkk naafila ne kaamil bi nee na daa sar sax jàll ba nga xam ne weesu na xaaj bu njëkk bi ci kaamil ci naafila ci kaamil bu njëkk bi ci rakka bu njëkk bi loolu nekk loo xam ne pësteef la waaye ñëw nga it ci jàngal gi mu jàngal njabootuk sëñ Tuubaa gi sëñ Moustapha Lo nee na ñu bari dañoo jàpp ne sëñ Dame Abdourahmane Lo njaboot gu góor gi dong la jàngal waaye ak njaboot gu jigéen gi daal di wax ne soxna muslim mii ñu ko jox sëñ Dame ko jàngal ba mu moo ko alxuraan ñu doo ko wëlbati ko joxaat ko bu dee sëñ Fall moom saar ba dafa wax ne xad axaza al qur'ana fi samaani anil imaam al abid rahmaani wa baadahu staxala bil ulumi faxtaata bil mantuq wal mafhumi nee na sëñ Dame Abdourahmane Lo moo jox sëñ Fallu alxuraan ba mu mokkal ko nee na mu ngi jàng alxuraan ci sëñ Dame Abdourahmane Lo moo ko jàngal alxuraan ba mokkal ko ngelamu googu nga tuddee it fasu sëñ Tuubaa yi nga xam ne moo tuddoon ngelamu sëñ Tuubaa nañ xam ne fasu sëñ Tuubaa yi daa seex sëñ Tuubaa daa seexal ngelamu moo tax ñu koy fekk fa la di ko siyaare bi mu ko seexalee ba noppi bi mu fiy jógee moom sëñ Tuubaa daa woo sëñ Dame Abdourahmane Lo ne ko fas wi dey maa ko fiy njëkk a jógee waaye damaa bëgg boo demee ca barab ba ña fa nekk danañ la leeral histoire bi ne ko damaa bëgg bu ma fi jógee nga def ko ni ñuy defee nit maanaam nga ngeen sàng ko jullee ko denc ko nga xam ne sëñ Dame daa am ko mu bàyyi ca barab ba mu koy saytul sëñ Tuubaa jox leen signes yi nga xam ne mandarga yi nga xam ne bu ko fas yu defee ñu xam ne day waaj a wàcc bi liggéey jëmm jane ca barab ba mu gisee loola la dem wax ko sëñ Dame Abdourahmane Lo nga xam ne bi fas yu jógee sëñ Tuubaa daa waxoon sëñ Dame ne ko nañu ko sàng suul ko def jullee ko nañu jullee nit nga xam ne sëñ ba tey moo tax tey jii boo demee ca barab ba ngelamu ñuy siyaare fas wa waaye sëñ Dame mii la sëñ Tuubaa wóolu woon ba bàyyi ko fas wa dénk ko te boobu sëñ Dame a nga ndaam fas waa nga ndaamaatu waaye lu ci xew sëñ Dame Abdourahmane Lo day ñëw ndaamaatu nga xam ne fas yii ñuy daay lekk sax doowu ko lekk fas wu daan naan café ak yu doy waar yoo xam ne loolu da yéeme na ne boo demoon ca barab ba laaj ña fa nekk buñ la koy expliquer da ngay gën a yéemuwaat ci sëñ Tuubaa wallaahi lancim fas woo xam ne nee nañ boo ko tegalee ñam wan ko gannaaw du ko lekk faw da nga naan ko bisimillahi boo toogoon ñaari fan joxoo ko ñam boo ko tegalee ñam du ko lekk te néewoo ko bisimillahi rek koy tax a lekk
nga xam ne loola damaa jàpp ne moom ruuguñ jëlee àjjana ñëw roof ko ci jëmmi fas muy liggéeyal sëñ Tuubaa la waaye aw loolu moom aw fas mënu koo mel lu kéemaane la sëñ Daam Abdourahmane Lo ku bari ay réalisation la ci yoonu murit te yàgg ak sëñ Tuubaa nag ndax ba sëñ Tuubaa doonagul lii mu doon tey ci yoonu murit sëñ Tuubaa li mu doon da koo mës a doon waaye lii mu doon ci yoonu murit laata mu koo doon nga xam ne booba wóoteegul yoon wi booba sëñ Daam la daan àndal ñuy dem Njaañ di jàngi ca naar boobu nga xam ne daa bokkoon ci Bani Daymaan Muhammadul Fadil Daymaan yi moomu sëñ Daam bu ñëwee di jàng alxuraan sëñ Tuubaa bu ñëwee di jàng xam-xamu bayaan ak badi ama ak maani waaye sëñ Moussa dafa wax ne booba sëñ Tuubaa ko ci namm ndax moo ko jàngalu alxuraan ngir xam ne yoonam wi dina soxla alxuraan biñu demee nag ba yoon wi soxla alxuraan fekk booba sëñ Daam doo nga des ci réew mi koo xam ne mën na alxuraan ni mu ko mënee mu daal di jël njaboot gi jox leen moo tax ki dàq alxuraan ci réew mi moo yar njabootuk sëñ Tuubaa gi moo tax sëñ Abdou Lahad waxoon waaja la mu ko waxoon ne ko alxuraan waxi buur la waxi buur nag day wax ñi ko jege ka ko gën a jege moo lay gën a dégg la muy wax wallaahi looloo tax nag sëñ Tuubaa liggéey loo ko ci alxuraan mu liggéey ci liggéey bu mag bii mu ci liggéey nga xam ne boo demee ndaam ba tey jeexit yaa nga fa dañ la woon fa mu daan toog fa mu daan naafila fa mu daan jàngale néeg ba doomi sëñ Tuubaa yi daan nekk fañ daan wéer seen alliwa ya lépp ña ma nga ndaam ba tey waaw ñoo ngi koy ñaanal suñu borom dolli ko ay leer te sàmmal ñu njabootam gi nga xam ne ñoom la sëñ Muntaxa wóolu ba jël Masaalikul Jinaan gi teg ko ci seen loxo te kat sëñ Muntaxa def na lu yell ndax koo xam ne seen maama jàngal sëñ Cheikh Modou Fadal jàngal Cheikh Modou Moustapha jàngal njabootuk sëñ Tuubaa gi foog naa yell na nag ñu jël jiiteeg Masaalik gi teg ko ci seen loxo te bañ ko tegee ci seen loxo ba tey wax dëgg yàlla lépp a ngi jaar yoon ñoo ngi leen di ñaanal sëñ Xaadim Lo di ñaanal sëñ Basiru Lo di suñuy waajur di suñuy baay yàlla na sama borom yàggal leen fi te woyofal yéen bi ci seen kaw amiin yaa rabbal aalamiin xam naa nag waxtu wi daa duñ nañuy daj suñu wàccaayu màggal nii rek lañ ko fas yéenee waajalee nag xam naa macha allah mbokki internet bi dina leen neex lool mbokk yi nga xam ne Seneweb bi rek la ñu safoo moom la ñu faale di ñu topp saa su nekk xam naa ne wàccaayu màggal bi neex na leen lool macha allah xam naa rek dañuy bàyyi Serigne Moustapha mu daal di tàggoo ndax waxtu wi daal dinañuy xoj lool. waaw kay jërëjëf soxna Jamila ñoo ngi santaat bu baax a baax di amaat mbégte bu baax ci ànd ak yéen jotaay bi Cheikh Modou Fadal ñoo ngi lay santaat bu baax te di la gërëm it wax dëgg yàlla njàng mi am na solo lool sax macha allah jàngkat bu mag la waaye fi mu ne ko woyof la ndax bi ma ko woowee wax ko jotaay bi rek dana ma incha allah waxtu ngeen ko jàppee rek ñu daal di ñëw fi mu ne parcelle la jógee jël taxi direct daal di ñëw fii macha allah ndax nag dañoo yor loo xam ne muy gànjaruk sëñ Tuubaa ñoom sañu ñoo diis ndax loo xam ne waxtu ne nit da koy soxla mag da koy soxla gone da koy soxla bu diisee dana doy waar dëgg la yow it soxna Jamila ñoo ngi lay sant bu baax a baax te di la gërëm wax dëgg yàlla ku bëgg xam-xam nga ku bëgg lislaam nga ku yàgg yëngu nag ci yoon wi di yëngu ci xam-xam say jotaay ba tey ku dugg ci internet bi fekk ko fa wax dëgg yàlla jamono yële rek maa ngi am lu may liggéeylu loo xam ne bu ma ko doon liggéeylu tey bu ma demee ci seen yi danaa fay lu bari moo ma ko liggéeyal gratuitement wax dëgg yàlla laajuma ci dërëm te xol bu sedd la ko defee moo ma ca doon soññ waxtu wu nekk di jël crédit di ma ca woo te loolu wax dëgg yàlla ak woyof la waaye bëgg lu baax la ñoo ngi lay ñaanal sama borom fépp foo bëgg a àgg daal yàlla na la fa sunu borom àgg rek ñi ne ci kaw daal nañu nekk ci kaw waaye na sëñ Tuubaa jël teg leen ca seen kaw yi amiin rabbi amiin yaa rabbi jërëjëf Serigne Moustapha Saliou Sow moom it def na ci liggéey bii ñu nekk def na ci liggéey bu rëy ndax bi ñu amee mbégte wax dëgg yàlla daal di waajal li nga xam ne moom moo di wàccaayu màggal moom mii la ñu woo laaj ko mag yi nga xam ne macha allah ñoom la sëriñ bi seexal te ñu àndoon ak sëriñ bi di liggéey moo ñu ko jox ba ci sëriñ Daam Abdourahmane mii moo ñu waxoon am solo gi mu am solo ci digganteem ak sëriñ bi kon wax dëgg yàlla ñu ngi lay sant bu baax a baax di la jaajëfal di am mbégte lool ci ànd ak yow ndax wax dëgg yàlla xam-xam feeñ na ci waaye di la sant itam ci sak oyof ba saa yu ñu la soxlaa rek macha allah ñu mën a jot ci yow Serigne Fallou Dioum itam amuñu fayam yàlla mi nga xam ne moo am fay yàlla nañu ko fayal te li ñuy sàkku rek mooy ngërëmal sëñ Touba te yàlla nañu dal kon ñi koy sant bu baax a baax di ko jaajëfal di sant itam waa Xelcom Couture yi nga xam ne ba ñu tàmbalee jotaay bi ba tey ñoom la ñu àndal yëre bu rafet bu ñu sol macha allah ñoo ñu ko jox te gis ngeen macha allah li ñu sol ni mu rafetee te murito lool wax dëgg yàlla te neex a yóbbu Touba macha allah su ko defee su ngeen demee rek ci Xelcom Couture ci 77 439 28 88 mooy numéro boobu di daw ci suuf di ngeen jot soxna Nogoy su ko defee rek mu daal leen di jox ci yu saalihaat yi macha allah ngeen mën koo màggalee ji fële ca Touba di ñaan sunu borom yeggali ñu ci ak jàmm di bég rek ba fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar ak lu ko weesu sax incha allahu rabbi kon sëñ Fallou ginnaaw bu ñu sante itam Seydina Omar Samb bi nga xam ne moom la ñu àndal ci wàllu
réaliser émission beeg ci wàllu caméra yeeg yëpp rek ñoom sëñ Babacar ak ñi nga xam ne ñoo nekk ci monteur yeeg yëpp ñoo ngi leen di sant bu baax di sant itam kilifay kër gi yëpp amuñu seen fay ñëpp a jàpp ci émission bi ñu ngi leen di sant bu baax a baax di leen jaajëfal di ñaan suñu Serigne Touba mu bokk ñu fay ñun ñëpp rek di la bàyyi rek nga daal di yëkkati ginnaaw bi nga tàggoo ñu daal di koy tàggoo waale ak jotaay bi incha allah. noonu lay ziar bu baax yow di la sant bu baax ci invitation bi nu ànd ak sëñ Moustapha mi nga xam ni comme ni mu ko waxee rek moom day sama xarit di sama wëllëre fépp fu mu jëm rek moom bu nu ko yëgee du jar sax keneen di ko yëg ndax moom maa ngi moom benn leen sañ la lu nekk ci ñun bu ñu neewoon ci ba bis bi sax mu woonu danañ ñëw ndax xam nañ ni fu mu ànd ak ñun fu ñuy jëmale liggéey sëriñ bi kanam rek la noo ngi koy ziar bu baax di ziare mbooleem ñi ñuy jàppale ci xasida yëpp rek sëñ Fallou Bey ci asalem maa ngi koy ziar bu baax dañuy jàppale bu baax a baax waaw ak sëñ Mourtala Mbacke moom sëñ Mbacke Madina soxna Buri Mbacke bàyyiwuñu kenn mbooleem ñi nga xam ne ñooy seetaan télé bi yëpp rek noo ngi ñaan yàlla suñu borom defal nu jekku màggal gi ba ni ko sëriñ bi déglee lépp nu am kàttanu poos ak kàttanu yaram ba mën koo def ci barke borom Touba waaw. allahu min kulli karimin akramo manamo xaadal wa takarramo allahu min kulli karimin akramo manamo xaadal wa takarramo aslim lahu kullaka al imani walazim al ihsana li rahmani واجب بسكر بلا كفران تفايز وهو مها نيران اليمن واليسر وخير سددي في خير سكر خدز بالمدد خرفاخ كل سكر الأحدي المالك المكرم المتعدي فاز زهيد بالقرآن من ندي نجا بما يديم خير سددي سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.